nuyu naa leen ginnaaw ba ak xat-xatu jamono ji ñu ëpp ci yéen dañuy xaar ba aljuma ci waxtu wi ngir mën a xam li gën a fës ci li xew ci réew mi ak lu koy jëmee kanam lenn ci ñi dëkkee ca Centenaire ñoom ñooy joytu ndax dañu ne dale que une heure du matin si guddi ba 5 heures du matin dafa am xale yu fay nekk di def loolu ñuy woowee gymkhana dañuy dawal ay moto di ko cabré ba kenn du mën a nelaw foofu ca quartier ba te li ci ëpp dañuy faral di am ay gaañu am na sax kenn ci waa koñ ba dafa muñ a muñ ba mënatul a muñ mu taalab oto mbëkk kenn ci xale yi mu xalangoog moto ba xar ñaar muy loo xamante ne bu ñu ko seetaanee dana jur musiba la nga xam ne nag moo ci gën a fës mooy waa koñ ba nee nañu dem nañu ci préfet dem nañu ci sûreté urbaine dem nañu ci imam ba ku nekk ci ñooñu ma lim nii def nga ci li nga ci war a def waaye dafa mel ni waxambaane yooyu ba na nga ni daal dañu xaw a të kon gannaaw ba mbiri noonu la tëddee cabré yooyu ñuy cabré 1 heure du matin ba 5 heures du matin di tànqal doomu aadama yi ñu ngi leen di ñaan ñu xool nan lañu koy bàyyee bu ñu ko mënulee wàññi wala nan la ñuy fexe sax ba aar seen bakkan ndax cabré moto xaaju guddi wóorut lu ko mooy li nga xam ni moom la picc yi di sabe ci ayu bés bi mooy alkaati boobu bi nga xam ni ay xale yu jigéen ñoo ko doon ger mu nangu ñu daal di koy filmer loolu nag bu ñu ko seetee dafay dellu rek ci xibaar boo xam ni dafa biir te biral xibaar di loo xamante ni xëy na bokk na ci li nga xam ni moom mooy suñu liggéey waaye suñu liggéey bi liggéey la boo xamante ne nii yàlla dogal na du méccam weeraate méccam wër dëgg la saytu ko daal di koy biral du méccam yàqab der méccam noble la loolee waral benn taskatu xibaar bu mag bu nekk ci tugal di wax ne tas xibaar moom mooy lu ñuy woowee tout expliquer sans rien révéler maanaam wax lépp te doo uññi lenn loolee nag bu fekkente ne dañu ko daal di teg ci wetu li nga xam ni moom mooy dëgg di alkaati bi fii ci askanu Sénégal lañ ko meññee Sénégal fii la askanoo ñu gis ne doxalin bi ñu nemmeeku ci vidéo doxalin la boo xamante ne nii bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax doxalin la boo xam ni bokk na si suñuy doxalin yi gënul ci biir réew mi kon doxalin boobu nga xamante ni gënul te dem ba bokk ci suñuy jëfin dans le quotidien lu weesu doomu aadama boobu nga xamante ni daf ko rek symboliser moom mooy doon solo waxtaan wi waaye balaa ñu siy sorey dañuy xool ci mbedd mi déjà ñi nga xamante ne nii jot nañ si daje ak Cheikh Tidiane Dione ak Mar Dieng liñ si xam ginnaaw loolu ñu gën a xuus ci biir waxtaan wi. dafa ñaaw parce que tamit loolu doxalul réew mi parce que nit mu leer na la kayit bii bu koy wut da ko war a am si anam yu leer ngeen nga foog nga jox ma xaalis temps ma doog la jox kayit bi loolu doxalul réew mi parce que am na yoo xamante ne fii mooy daw si town bi nee naa la nit sax dina bëgg dara teg ko ci ay kayit yu leer pour am liggéeyam. dem na ba àgg foofu noonu mais xam ma rek du dem parce que dañuy jël liggéey bi jox ko keneen koo xamante ne yeewu ko. fii lañ ko fekk yàgg na fi te dina ma jaaxal pour mu gaaw a deñ yaakaaroon parce que léegi Dakar moom boo deful noonu sa affaire du gaaw li ngay toppatoo du gaaw donc muy ci mairie muy yëpp vraiment c'est pas facile. ñëwee pour ñu defaral la ko et pourtant ça devait être très facile. képp ku lekk loo xamante ni moomoo ko lekk nga riba te loolu riba la. xanaa ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi ñu réew ñëw waxtaan si bu baax ba xam ni nun koy mën a def ba nga xamante ni loolu dana fi mën a jóge ndax loolu moom mënut a wéy ndax. loolu du yoon xaalis doxalul réew mi quoi nañ ko teg si yoon rek live bi dox. réew parce que gars yi buñ yow ñii war a liggéey bi buñ liggéeyul liggéey bi kan moo koy liggéey. ñu si dalal Mactar Dabo di syndicat bi nga xam ne ñoom ñooy boot liggéeykatu administration bi ak suñu naataango journaliste Mame Sira Konaté ginnaaw yaa fi jigéen ma jëkk la jox kàddu gi nga defal ñu gis-gis panoramique ci wàllu corruption doxalin bi ci boppam ci réewum Sénégal. salaamaaleykum Khalifa di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp di nuyu askan wi mbokku téléspectateurs yi ñi ci réew mi ak bitim réew. li may njëkk a déplorer ci histoire wu policier bi nii affaire u guerre bi mooy on va dire le mot bëgg buzz bi nekk ci réew mi bëgg buzz parce que moi j'ai l'impression que ñëpp dañu bëgg buzz ku nekk day bëgg def buzz day bëgg nekk au devant de la scène ñu wax ci moom des trucs comme ça lii corruption la du lu baax mënuma cee ànd
te képp koo xamante ne que nit nga ku am looy bañ am ay principe am ay valeur mënoo cee ànd. Ça c'est une chose. Mais man pour man bu ñu demee ba ne dañu bëgg a fustiger benn système ñi nga xamante ne filmé nañ policier boobu noonu mënoon nañ ko flouter ñu génne vidéo bi encore là mën nañ ne benn système la ñuy xeexal moom la ñuy mer moom la ñuy fustiger moom la ñuy dénoncer. mais ñooñu jànguñu ko dañu yor benn outil boo xam ne xamuñu nuñ koy utiliser parce que tey bu doon yow en tant que journaliste di nga xam ni da nga ko war a flouter waroo ko génne noonu. oui bon. après loolu beneen débat la xëy na beneen waaw peut-être loolu beneen débat la. mais man am na ci dégg naa ci wewu bay ci li ma suivre tuuti ci réseaux sociaux yi on a parlé de suñu confrère. pour ne pas aller trop loin que ci ñi ko filmé amoon na ab journaliste. man loolu lire naa ko ci réseaux sociaux yi. bon donc on peut pas dire que c'est des gens yoo xamante ne que xamuñu outil bi ñu yore. déjà ça c'est une chose. L'autre chose mooy que ne que même bu fekkee ne que du ay journalistes. ñoom ñoo génnee vidéo boobu ñi génnee vidéo boobu ay doomu jàmbur lañ. ay sœuru jàmbur lañ mënoon nañoo xool bu doon seen frère wala seen papa wala doom ji ñu jur. est-ce que dina leen neex ñu toroxal ko noonu. très bien. Pour juste rek avancer un peu. avant ma lay joxaat kàddu gi. mooy que ne que du nekk ne que loo xamante ne damay ne. que policier bi waru am daan waruñ koo wax dara c'est pas pour le défendre. mais pour man c'est jeter en pâture koo xamante ni que. très bien il y a beaucoup plus grave. très bien donc mais au-delà du policier lu weesu policier bi doxalin la boo xamante ne bu ñu waxee te yàlla tax wax naa ko si njëlbeen doxalin la bu ñu miineel suñuy jëf si ni ñuy doxalee bu ñu wax rek te yàlla tax Sénégal loolu am na fi donc d'un point de vue général ñu ñëw si Mactar Dabo. noo gisee doxalin boobu nga xam dafa dem ba ancré ba bokk ci suñu quotidien. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ak seen téléspectateurs yi mais doxalin boobu ñun lu ñuy ñaawlu la d'abord ñu ngi koy condamné di masawu police nga xam ne corps bi mu bokk di corps boo xam ne tey jii bu ñu tëddee am jàmm ñoom dañ ci dugal seen loxo à 100%. bu contexte terrorisme bi ñu nekk nii xam nañu rôle bi police di jouer pour aar ñu ñun nag jàngat bi ñu ci def dañ ne policier bi victime la d'un système boo xam ne benn gouvernement musul toog jéem a indi solution organisationnelle boo xam ne dina mën a soulager tuuti corruption bi nekk dans la police. li tax ñuy wax loolu dañu gis ne ñu ngi wax réforme de l'État réforme de ministère de la fonction publique de la rénovation mais musuñu xalaat ne am na pratique yoo xam ne buñ ko defoon en place mettre en place mun na dimbale police corruption wàññeeku seen biir système fonds commun policiers yi dañuy joxe ay contravention mais est-ce que mus nañ xalaat ne contravention boobu mun na nekk solution boo xam ne su amoon un pourcentage conséquent boo xam ne mun nañ ko jagleel fonds commun di ko répartir entre les policiers mu doon sous forme de motivation c'est-à-dire du doon une rémunération fixe mais variable boo xam ne selon résultat bi ñuy atteindre ci seen liggéey en termes de contravention mais tey contravention yi ñuy def amul benn ristourne bi ñu ci am tey damay jël exemple autoroute à péage bi dama mus a panne ci autoroute à péage ñu yóbbu ma seen parking fay loo ma 15000 ma ne mais bi ma fayee ma ne mais voilà une bonne solution pour arrêter la corruption ci circulation bi parce que mairie yi fi nekk amuñu doole amuñu moyen bu ñu defoon bu ñu amoon ay fourrière ci seen mairie commissariat yi nekk ci seen espace communal mu am système de fonds commun boo xam ne contravention yi ñuy def ak di yóbbu oto yi fourrière ñu koy séddoo légalement mais je crois que waroon na mën a dimbale policiers yi ñu am revenu ki parce que policier nit mën nga nekk ci sa liggéey nekk pauvreté dab la parce que pression sociale ak pression familiale fort na Sénégal fort boo xam ne fort na noo xam ne dëkku ko dafa métti boo xoolee policier bi da ngay xam ne amul salaire boo xam ne en fait c'est vrai que loolu fait boobu noonu moom mooy vidéo bi moom mooy suñu prétexte mais surtout doxalin bi au-delà de policier bi doxalin bi ci biir réew mi waaw bon xam nga sur le plan sociologique bu ñu xoolee Sénégal am na fait yu bëri yoo xam ne yëpp mën nga ko assimiler de corruption am na fait yu doy waar yoo xam ne yëpp
da ngay daf lay wóor ne lii bu mu nee am rek am na lu ko waral. exemple bu ndaw bi ma la ciy jox day am patrimoine national boo xam ne dañ koy dénk nit te ñun ñëpp ñu bokk ko muy bien public. exemple par exemple King Fahd Palace laa lay jox état bee ko moom ñun ñëpp ñoo ko moom ñu dénk ko kenn mais mu yor ko yorin boo xam ne syndicat yi fa nekk di alerter amul benn autorité bu jóg pour saytu ko loolu day tey xel. très bien. yu demee noonu la ñuy. très bien suñ ko les bàyyee. tôt ou tard mën na jur leneen nañ si gën a xuus Papis. waaw man damay comme affaire policier moom mooy prétexte bi. il faut ma taxaw ci tuuti. là damay imaginer malaise bi nga xamante ni moo am au niveau de la police. certainement. gêne bi nga xamante ni moo am au niveau de la police. muy corporation boo xamante ne Dabo wax na ko duñ si ñëwaat quoi. souffrance bi nga xamante ni. kilifa policier aujourd'hui ñu ngi koy souffrir gêne bi quoi comme ni ma ko waxee ça fait mal parce que autant am na corruption c'est vrai mais autant ñu comprendre aussi que c'est pas tout le monde qui est corrompu du ñëpp la ñu guerre dafay faral di dal si ñun suñu métier bi journaliste dangay gis parfois un politique taxaw ne journaliste yi ñëw sama bureau ma leen di kii wala alors que am na ñoo xam ne xamuñu sax sa numéro téléphone mais bu ñu nee journaliste yi malheureusement mu yóbbaale ñëpp. c'est le même cas pour les policiers. muy loo xamante ni je crois que c'est encore beneen prétexte boo xamante ne supplémentaire pour ñu gën a dem en profondeur en sachant également que corruption dafa mel ni nga ne prostitution amul fu mu amul ci àdduna bi amul niveau bu mu amul ci àdduna bi il faut tamit ñu am courage accepter ne loolu c'est un phénomène mondial boo xamante ni nit ñaa ngi koy dund mais dafa am beneen xëy na pour régler certaines questions de corruption pour le cas des policiers nañ si ñëw c'est les Sénégalais comme tout le monde mais traitement salarial bi il faut ñu xoolaat yooyu quelque part parce que nit bu demee par exemple bu mu arrêté woo ci cas bi je pense que c'est autour de 3000 xam nga 3000 francs nit engagé si carrière am li ko wër ses enfants pour 3000 francs xëy na am na ay besoins mais urgents qui n'expliquent pas qui ne justifient pas peut-être que mu nangu corruption bi mais au-delà il y a un besoin de revoir seen traitement. mais ça s'est vu que c'était tellement naturel. C'est vrai naturel mais dafay xam nga quelqu'un qui a exemple bu dofan boo xam ne dafa dof mais pour illustrer li may wax. si ce gars-là avait 100 millions dans son compte je pense du jël 3000. pour être vraiment explicite quoi ça veut dire que il y a un besoin damay préciser que ne doo cautionner la corruption même bu amuloon 1 franc bu mu lekk. ak li muy symboliser un policier c'est la loi c'est l'équité c'est la moralité c'est tout foofu la gën a grave quoi mais ça n'exclut pas qu'il soit un citoyen un travailleur et boo xamante ne et là c'est l'État du Sénégal revoir le traitement salarial des fonctionnaires au-delà même des policiers manque bi bu bëree day accélérer wala day motiver nga tomber dans le coup de la corruption alors que malheureusement ça se justifie pas moralement mais je crois que aujourd'hui war nañu xoolaat policiers yi seen situation. naka la ñuy dundee seen salaire. non mais li ngeen di wax ni il faut après ñu taxaw si bu baax a baax. parce que dafay concourir. di aggraver situation corruption boobule. alors que xëy na mën nañ ko peut-être pas éradiquer. totalement. mais atténuer ko mu wàññeeku sensiblement ba nit ñi mën a. non dañ siy ñëwaat parce que yéen ñaar aborder ngeen ko. mais gëw ma ne payooru doomu aadama dina matale ay bëgg-bëggam. donc après loolu beneen domaine la également. je pense pas que c'est à ce niveau-là Charles. Moi, faut pas compter sur moi pour faire le procès de la police ou de la gendarmerie. Kenn santu la ko de. Waaw. C'est-à-dire, il s'est passé quelque chose entre les jeunes et le policier. C'était un deal. waxal olof. Deal la. man ak policier bi deal la. foofu nag am na code. policier bi respecté lu mu def keneen ki respecté wu ko. Ça renvoie un peu à qui nous sommes. Et ce que nous sommes en train de devenir mooy buzz. Il y avait un deal. Le deal là nag nous a fait tous très mal. Parce que nous ñëpp on s'est vu à travers ce policier-là. Il n'y a pas un Sénégalais qui ne s'est pas vu à travers ce policier, mais il n'y a pas un Sénégalais qui ne s'est pas vu à travers les corrupteurs. Parce que nag on est dans un pays boo xamante ne la corruption est institutionnalisée. Njëgu koor nan dem si suñuy wolof rek. Njëgu koor. naka njëgu guro. njëgu guro. Maddu sukaru koor nga bëgg a wax. non njëgu guro. njëgu guro waay. Sukaru koor c'est récent. waay léegi foofu ñu ne sukaru koor. mag xaw ma lan du kii du fecc xaw ma lan ak lan. y en a plein dama la ne donc bu ñu demee si biir ñu xam ne que bu ñu remonté les mallettes se sont promenées ici au plus haut sommet de l'État.
ñu wax fii y a quelques années de ça ñu def fi benn lu mu tudd benn genre sondage affaire yu demee noonu. 56% des Sénégalais xamuñu sax qu'il y a des organes de contrôle dans ce pays. Sur 100 femmes 60 yoo xamante ne ñoom xamuñu. et ainsi de suite lan la lay renseigner. maanaam xale yi qu'est-ce qu'on forme. comme citoyen. C'est quoi la conscience citoyenne? C'est quoi le patriotisme économique et ainsi de suite? Ça veut dire qu'il y a un véritable malaise dans cette histoire-là. Par contre, pour moi, ce qui est arrivé il n'y a pas longtemps. Charles nga baal ma sa micro moo bañ. mayel Bouba après nga dellusiwaat Bouba. En fait man damay wax que c'est vrai qu'il y a des sujets yoo xam ne tabou la à chaque fois qu'on touche yenn corps yi wala ñu wax religion wala dara c'est très difficile d'aller très loin et nous tous man ak sama morom mus naa neexal nit mu bàyyi ma dem c'est la vérité il faut pas que ñu ragal ko wax 90% comme moo xew de nit ñi def nañ ko ça veut dire que je veux pas que tey ñu taxaw si mu mel ni c'est un scandale non c'est pas un scandale c'est ni naan a way of life c'est Mame Sira mosoo ko def exception waaw kon très bien Mame Sira kenn mosul corrompre Papis aussi da ngay naxante mosoo joxe 2000 bon bref très bien boobu mos na ko def en fait man lu may wax mooy c'est-à-dire que ñay seetaan du waxin sax que ñay Sénégalais yi ñuy seetaan yi il paraît que émission bi ñëpp a koy seetaan xam nañ bu baax li may wax ku mu neex nag nga weer di def la neex loolu c'est peut-être ay exception la mais la règle mooy li may wax donc c'est pas un scandale c'est pas quelque chose de nouveau it's a way of life nii la ñuy dundee mais pourquoi ñuy dundee ni boo dekkee ci kër boroom kër ga bu xëyee toxi yàmba ba kii ba daanu doom yi bu ñu toxee cigarette waru leen kii saaga c'est l'Afrique qui est malade ca bopp ba la commencé parce que ña ñu jiite Afrique suñu Afrique bii ña ñu jiite war a teg loi yi war a teg daan yi war a teg yoon wi ñoom ñooy njëkk nekk ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a corrompre ñoom ñooy nekk sàcc yi Afrique lañu ne 90% des pays africains yi ñu nekk nii njiit yëpp ay sàcc lañ. mais bàyyi moom eggali li may wax dama ne la dañ ñu tàggat ci loolu. ba finalement pour nga mën a imposer yenn doxalin ci réew il faut ca kaw mu set. nga mën a dóor ne fii la ñuy jaar. tubaab bi ak américains yeeg yooyu c'est pas que dañuy bañ ay corruption wala yooyu de parce que mayuñu leen fu ñu ko defee nit. un truc parce que là je suis pas d'accord. j'ai pas envie de le comme da nga ñëw tey dama bëgg nga bàyyi moom ma wax. waaw mais su ma d'accord dama koy wax tam de. waaw mais bàyyi moom ma. bàyyi ko mu wax waaw bi ngay wax dama la dégg. donc ce que je voudrais dire. dama ne la tey jii nii. ki dul takk ñaari jabar du takk ñetti jabar muy nekk tubaab bi mu nekk benn jabar naan. loi mayu ko religion mayu ko bu ko doon may muy takk ñeent. ñun suñu religion may nañ ñu ko suñu loi may na ko ñu ne polygame. moo tax ñu koy def exemple bu ma lay joxal. dama ne la lii la ñuy dundee dans tous les domaines maintenant buy Buuba Nduur ak Xalifa Jaxate amuñu maxaama teg loi. tigi wala teg ay daan. waaw waaye mën nañ kaa wax. mais wax ji. malheureusement du ko faj. kese jëf moo koy faj te jëf pour nga mun ko def. yow il faut nga am taxawaay boo taxawee. dafa nekk luy xam nga ndox bu tuur di. seet na wala ngaan nu ñu ko doon kii. di tox di daanu ba ci suuf rek. c'est-à-dire que c'est un problème de fond. très bien de comment ñun. suñu nekkin. la ñu war a taxaw parce que lii bu ñu ko bëggee jël ngandeel ko def ko kii. c'est pas un scandale c'est une façon de vivre. très bien alors Charles ma bàyyi la nga àggali sa raisonnement. waaw fan laa la daggeeti woon dama doon ne. dama lay jox ñaari exemple benn taximan moo ko sànq moo ma ko doon wax élection ñëw ñu jënd sa carte électeur 10 000 francs nga war a voter lu lay engagé pour 7 ans
nga jël 7 ans multiplié ko par 365 jours mu lay jox 2000 et quelques jours nga tay la ko à 5 francs la journée wala 4 francs loolu am na fi ay maas ak ay maas di ko def kooku da lay wax rek da lay woon déjà yow sa dëkk sa bés 4 francs la jar sa histoire politique kooku c'est à des niveaux basiques ñu ñëw fax si kaw nga am fi ay organes de contrôle ñu fiy wax ay affaires peuple bi gisul ay sanctions gisu fi sanction gisu fi dara nga ne yow da ngay lutter pour la meilleure gouvernance je parle de l'administration sale les Sénégalais se posent des questions parce que tous les jours de plus en plus ñu mel ni man ni on se dit mais attends lu ma si gën a metti mooy que comme l'a dit Bouba les sanctions nit ñi taxaw pour que loolu ñu mën a changer c'est une question de volonté politique parce que ñun ñëpp tey am si kenn koo xamante ne et je te rejoins Bouba boo bëggee marché si biir dëkk bi di foog nga am loo bàyyi sinon doo am marché boo bëggee def li foog nga am loo def sinon doo dem ba kañ lañ koy def au nom de quoi on va lu mu tudd sevrer population yi si ay affaires pour des intérêts crypto personnels wala des intérêts politiques il faut que nous changer il faut que nous changer et pour ça il faut rejoindre Bouba dans ce qu'il dit tout ça pour dire que alkaati bi dañ bàyyi jàmbur parce que du non dama la ne je dis encore moo feeñ la disons non je te dis loolu ngeen bëgg a wax non dafa am lu gën a grave loolu parce que il y a deux choses d'extrêmement graves qui se sont passées man benn alkaati bi jàpp nañ ko il est en train de payer très cher tey moom moo ngi koy fay personne n'a envie d'être à sa place ni d'être sa famille est en train de pleurer mais il s'est passé quelque chose il y avait un deal ça veut dire que même aujourd'hui il y avait un deal ça veut dire que même le code d'honneur n'existe même plus non deal bi maanaam jox nga ma jox naa la mais war nga ma après parce que yow war nga bëgg a wax dañ ko loolu laa la bëgg a wax c'est ça ça veut dire que si on en arrive seen diggante kenn du ko yëg bu ñu demee ba àgg si loolu nga xamante ne du ma policier je suis pas dans une investigation et ainsi de suite may def loolu mais ça veut dire que ñaari aspect moral nga traité de part et d'autre Bouba rapidement par ñëw professeur rapidement en fait lu ma fi doon wax moom mooy que c'est très important parce que gis nga nit yi aussi su fekkee ni corps yi nga xam ne ñoo ëpp importance ci dëkk bi nit yi nga xam ne ñoo yore réew ñoo yore sécurité ñoo tax ñu nelaw ñooñu boo leen jëlee joxoo leen seen maqaama bi ñu war mais nga leen exposé ñoom ñuy xool ci kaw di seen injustice bi nekk ci kaw mais évidemment ñoom dañu naan man tam damay gis sa bopp. très bien c'est normal alors Mame Sira maa ñëw si yow professeur. waaw d'abord nuyu ñëpp mais li ñu fi wax je crois que il faut que ñu dépasser cadre policier bi rek parfaitement parce que il faut que ñu moytu tamit parce que boo ko seetloo mu mel ni benn forme de stigmatisation policier te comme ni ko monsieur Dabo waxee wax dëgg yàlla dañ leen di commencer par delloo njukkal ñun buñ mënee tëddee nelaw ba yandoor ñoom la ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowu d'accord nañ ne ci àdduna bi sax laay wax Sénégal bokk na ñi nga xam ne am na ay forces de sécurité yoo wax dëgg yàlla yi gën a xarañ mais c'est vrai que mën nga ko analyser ci ñetti anam ci sama gis-gis bu gàtt benn anam bi mooy maanaam ci suñu nekkin maanaam suñu aada suñu cosaan muy le volet socio-culturel beneen buntu bi ñu ko mën a duggee gars yi junj nañ ko mooy buntu politique bi ñetteeli buntu bi ñu ko mën a duggee mooy buntu économie bi boo jëlee bu njëkk bi xam nga dafa am ay concept yoo xam ne maanaam ay kàllaama ak ay nekkin yoo xam ne dafa dend ak ger niiru ko te fekk war te joteeg moom dara bu fekkoon dama naan ger nit la bu duggee ca kër ga xalifa bu fekkee canapé bi ñetti place la dafay am ñaari yoo xam ne ñoom ma koy encadré benn bi ñu tuddee ko teranga benn bi ñu tuddee ko masla bu fekkee nag ger dafa jonkoon fii teranga toog fii masla toog fii te mënoo am xaaj ak seen fan la teranga yem fan la masla yem fan la dëgg commencé fan la ger commencé fa la problème bi di nekkee parce que yow di nga jël mbir yaa ngi koy fàttaliku am na suñu njiitum réew boo xam ne am na fonctionnaire bu ñëwoon bitim réew ñëw fii mu jàpp ne wax dëgg yàlla comme nekkoon na fii ba mu ngay dem na am as koppar sum ko jox xaw ma ab waaw moom mu tuddee ko teranga alors que waajale ci perception am ak ci culture ba mu bokk moom ab fonctionnaire la daf fee toogoon di caytu bu demee dafa war a wax dafa war a nettali dafa war a def li ñuy wax ab rapport ne man kat lii laa gis kooku boo ko yëkkatee koppar yow nga tuddee ko ab teranga moom du ko tuddee teranga mooy doxalin bi ñu nangu mooy doxalin bi ñu nangu donc loolu dafay ñëw ba parasité ko finalement doo xam fu teranga commencé doo xam fu ger tàmbale te boo ko seetloo
teraanga booba ñuy wax ak masla ba la ca ëpp moom mooy nampal guerre parce que dama lay wookat di organiser conférence de presse Khalifa nga ñëw def conférence bi couvrir ko wala war ko couvrir ma yëkkati 100 000 francs jox la nga wax may la noonu noo kii teraanga la réew mi fi lañ ko fekk yow dama laa woo koy nga ñëw bàyyi sa liggéey ñëw daal di ma wuy si kon booy dem war naa laa jox donc finalement brouillage repère boobu ay masla ay teraanga ca la guerre di dugg te loolu boo ko seetloo dafa sax véritablement ci suñu biir nekki la beneen ba boo demee ci volet politique bi booba junj na ko Charles wax na ko Dabo wax na ko mooy maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon servir de modèle servir de référence boo ko seetloo ci politique bi sax ngaa ñëwuñu homme politique parce que man bu ma nekkee ca classe yi jàngee soxla naa ko doxal réew mi donc politique lu noble la mais lañ cay wax mooy boo ko seetloo loolu ñuy wooyee guerre fan la gën a fësee boo banaliser wu ba maanaam boo dem ba askan wi nangu ko mais ci wàllu politique la da ngay dégg Charles tey mu nekk fi di coow nga toog ñaari at ñetti at déggatoo ko waaw ana Charles ñu ne non kooku moom gars yi jox nañ ko ay caabi defal nañ ko ay teraanga pare na donc perception biñ ci am mooy ki nga xam ne moom moo nekk ci diwaanu politique bi moom la ko tax a jóg rek mooy la dem ca poosam bu fekkee nag la ko tax a jóg mooy dem ca poosam maanaam la muy wax gëmu ci dara la muy nettali amul lenn loo xam ne sax na ca moom lam jur ci askan wi mooy wax dëgg yàlla nu la neex nga mel nu la neex nga def parce que tey mën ngaa bokk fii mën ngaa tagg fii ëllëg nga xëy ŋàññi ko lan moo koy nam li koy nas rek puso bi koy nas moo di puso guerre donc ci plan politique ngay gis ni guerre demee bu dugg ci xol yi ba nit ñi presque nangu ko presque mu nekk tout à fait lu normal ñu yeewu tey dégg ne ma professeur Songe mu nga fëlee ca tel homme politique kenn déggatu ko mu wax kenn déggatu ko nangam muy dawal x 60 xaw ma x ngeen koy waxee noonu mais ça paraît tellement normal aux gens te boo seetloo même loolu li koy accompagner mooy kàllaama yi mooy dérive langagère yi boo seetloo am na ay termes yuy juddu te termes yooyu bu ñuy juddu vocabulaire bi boo ko interroger daf lay wax fa nit ñi toll bokk na ci ay vocabulaire yoo xam ne fi mu nekk nii mu ngi daw Khalifa am na dóor jeex na Sénégal ngay dégg profession dóor mais dóor lan moo nekk dóor damay kan moo kenn xamul luñ dóorkat la Sénégal profession dóorkat waajaa ngi gaare ay oto 70 millions waajaa ngi takki jabar di teg waajaa ngi yóbbu ay doomam États-Unis ñuy jàngi fu muy liggéey non dóorkat la ça veut dire que dem nañ ba accepter loolu intégrer ko mu nekk vraiment presque un fait culturel donc dañ comme ni mu ko waxee dañ ko institutionnaliser newul rek policier bi la ñu war a dal mais dañu war a jàpp ne suñu société bi ñoo xam ñoo feebar damay terminer rek ci koo xam ne dafa ñëw ci sama xel léegi muy bàyyi laat démb la woon ne woon màggalam di anniversaire am moom bokkoon na ci ñi nga xam ne d'ailleurs ñu ngi koy dàkkee bàyyi laak le véridique xam nga li mu doon wax yenn ci njàngale mu ne ku keroo ger xamal ne malaanu tumaranke nga lal te malaanu tumaranke ku ci tëdd toskare moo lay njiit xam nga loolu dafa fort Charles comprendre lul non ku keroo guerre ku keroo guerre maanaam xaw ma nu ma ko ku abrité wu si guerre voilà ku laaxu si guerre waaw ku keroo guerre ku keroo ku laaxu si corruption waaw li nga lal maanaam sa teraanga yëpp sa musiba la teraanga yëpp yaa ngi ko teg ci nangam sa musiba la sa toroxtaande la gentu askan wala absolument dëgg la kay dëgg la kay Mame Sira si lan nga d'accordul en fait li ma d'accordul mooy image bi ñuy jox suñu réew ci di yuuxu tout le temps di ne corruption bi man j'ai l'impression non weddiwuma ko mais est-ce que Sénégal que c'est moo nekk réew boo xam ne dafa am corruption on parle du Sénégal non oui on parle du Sénégal mais tey jii boo xoolee ci études yi ñuy def dans le monde ci organisme mondial yëpp di ko def mais la corruption a baissé au Sénégal c'est des faits c'est un fait am nga chiffre awma chiffre exact mais c'est un fait Khalifa c'est un fait tu le sais je le sais nous je tous le sais nous pas le savons je vais chercher tiens cherchons après mais aujourd'hui il y a des pays yoo xamante ne que ci àdduna bi da ngay gis que la corruption am na ko ci wax léegi mu ne la corruption est institutionnalisée ci dëkk bi mais am na réew bu mag du ma tudd tur mais am na réew bu mag boo xamante ne dañuy permettre nit yi ñuy dem ci congrès bi di guerre laa ko mën a tuddee di convaincre député yi pour ñu voter loi bi ñu bëgg est-ce que guerre mën na weesu loolu institutionnel loolu campagne la tudd que muy kopp mais c'est un lobby ouais mais bon c'est un lobby c'est un lobby achat oui achat la corruption du juste koppar corruption mën na nekk leneen lu du koppar mais loolu man corruption laa ko mën a tuddee man aujourd'hui je me dis ci histoire bii nii bu amee li ma ciy metti mooy image bi suñu réew di am quand on parle du Sénégal que ñu ne oui dëkk la boo xamante ne toujours ñu ngi corrompre nit yi toujours ñu ngi def lii dara am fi dara lu baax ça me fait très mal cela ne veut pas dire que ne que man damay cautionner
li mu def. waaw effectivement y a un problème. effectivement beneen côté day xaw a paradoxal. mais damay am lu ma metti parce que c'est l'agneau du sacrifice. ouais. bon Bouba. bon man en fait moom lay wax ni c'est-à-dire que man je veux pas bugguma yeewu tey rek mu mel ni maa ngi doog a gis lii c'est-à-dire que man li may wax mooy c'est-à-dire que il faut que ñun suñu bopp. ñu xam lan moo waral lan. parce que la personne qui a sa voiture par exemple qui a tous les papiers. tout est en règle kooku moyen de risque lay courir mais un pays où 90% des voitures ont des visites techniques yoo xam ne doxul. loolu ban statistique la mais déglul ma pare waa dégg nañ dindi 90 bi. waaw kay dindi ko. la plupart des voitures par exemple am na ay oto yu daw fii. nga xam ne. wóor la ni oto bi warul daw. mais kooku ci lan lay wekk dawam. et des voitures de transport en commun. non c'est vrai que loolu jarul statistique. laisse-moi terminer. waaw mais non bàyyi ma eggali non pourquoi nga may dagg dama bàyyi ma eggali. waaw kon àggalil baal non dama ne la. waaw oto transport en commun. bu yeb ay nit. mu wóor la ni oto bi am na visite technique boo xam ne taxawul mu wóor la ni kii bu ko wékkee ci papier rek. du romb mais tu l'encourages à utiliser d'autres moyens. pour continuer à faire ça waaw mais non papier légal yow xam nga lool. donc pour te dire que ni le problème c'est un problème de fond il faut pas que ñu yeewu tey mu mel ni lu xew teel dama ne la ñun. ñi nga xam ne ñooy nekk ci oto yi di ko dawal. waxuma oto rek Sénégal. en général. Mame Sira loolu lay bañ a déglu. mais du ñëpp justement waaw Mame Sira déglu. mais mënul nekk ñëpp. je suis désolée ñii baax ba tey c'est pas parce que am nañ benn ay brebis galeuses yoo xamante ne que ñu ngi ger wala ñu ngi nangu ku leen ger que dañuy jël Sénégal bi yëpp teg ko fa man loolu laa mënul supporter. Sénégal lay bañ nga ni d'accord Sénégalais yëpp bañuñu te ñi baax ñu ëpp ñu kan moo wax Sénégalais yëpp moo bon mais Mame Sira ce que tu dis yow la engage man laisse-moi au moins dire ce que je pense loolu wala li ngay wax dama la déglu waaw non dama ne lii ñuy wax nii nañ ñoo nekk fii ci réew mi xam nañu lu fi xew c'est pas bu ñu jël politique l'incident avec le policier là def ko un truc extraordinaire c'est pas un truc extraordinaire on doit chercher beaucoup plus loin que fi ñuy xool nii parce que sinon c'est un faux débat xam ngeen li ma leen wax ci réew mi lañ dëkk naan waxante dëgg sama gars yi yaa ngi bokk ci syndicat administration affaire bi du scandale ci gis-gisu Bouba parce que du loo xamante ne ni lu bees la fi dañ waxantewul dëgg ji ci sa propre expérience est-ce que li boobu di wax nii yaakaar nga ni war na mën a taxaw parce que Mame Sira àndu si de waaw xam nga jën buy nëb ci bopp ba lay tàmbali te Sénégal boo analyser la stratification de notre gouvernance bi ci suuf niveau bu ne rek am na koo xam ne si position xeex guerre am na lu mu waroon def te defu ko niveau bu nekk c'est-à-dire boo jëlee ci niveau gouvernemental corps de contrôle yi ñu fi teg seen rapport yi amuñu benn njëriñ rapport yow dañ koy lire nekk manager dans le secteur public nga tiit pour ñi ñu cité ak fait yi ñu leen reproché nga tiit xam ne ñii sanction yi ñoo war a mën a dal seen kaw mais sanction yi duñu ko appliquer à la limite sax ñi mëne rapport yi mission d'audit yooyu ñoom la ñuy sanctionné ñi mën a mission yi ñoom la ñuy sanctionné. ñuy wax waxi 3000. on suit le regard de qui. ñëpp ànd nañu ñuy wax waxi 3000. waaw non waxi 3000 la ñuy wax. ñuy wax waxi 3000. Papis rapidement. bon très rapidement en 2 minutes. moi je crois que problème bi bu ñu ko bëggee poser. dañ ko war a généraliser c'est-à-dire bu ñu génnee ci prétexte policier bi. parfaitement. dañ ko war a généraliser mais bu ñu ko généraliser. dafay am responsabilité engagée de tous. parce que mënul am corruption te amul corrupteur déjà. et la corruption est à la limite pénale dañ ko war a sanctionner. mais les lois elles sont faites pour être appliquées. foofu la chaîne bi commencé il faut qu'on applique les lois mais les justiciables ñoom it nga xamante ni ñoo war a concourir à régler le problème ñoom ñooy. def ce même problème. autrement dafay convoquer une question de moralité encore et corruption. loi mënu ko defar c'est les citoyens ñi dund ci dëkk bi nekk dans des activités ñoom ñoo war a éloigner wu ci tout ce qui est corruption pour faire avancer la chose parce que question de moralité la mais waxu salaire ngeen may wax parce que ils sont pas suffisamment payés parce que xam nga dama commencé sànq ma wax la ma ne il faut c'est pour encourager à ce que ñu bañ a verser dans la corruption pour autant ça ne peut pas régler la question parce que xam nga moralité amul noo ko mën a
mënoo ko maîtriser. tu peux avoir la morale. kii mën na ko bañ a am ku nekk ak nu mu bindoo. c'est relatif quoi ça dépend. donc dafay andi beneen question bi may xalaat chaque fois. pour dire tout simplement même quand on parle de politique. politique très souvent c'est des plans c'est des propositions. mais mosoo gis au monde depuis que le monde est monde par exemple ñu wax ne benn président wala benn système politique. moo régler la question économique ou tout. C'est tous les citoyens, c'est l'ensemble c'est le peuple lui-même qui accompagne une politique pour développer par exemple un pays. Les lois nit ñee koy appliquer par exemple un tubaab boo ko arrêté réflexe am mooy ñaata lay fay quoi contravention ñaata lay fay tubaab bi loolu lay xalaat mais yow Sénégalais bi wala je prends le cas du Sénégal naka ngay def ba génn si du dem si keesu état du dem fenn. Mais ça, c'est un état d'esprit. Si on ne s'éloigne pas de ça, d'ici 59 ans, 59 siècles, je veux dire, la question ne sera jamais réglée. Donc, la responsabilité, elle est engagée, aussi bien que nous, que tout le monde, qu'on respecte le principe de... li ngeen di accablé bokk na si ngeen accablé lu jëm ci wàllu nguur gi lu jëm ci wàllu ñu nekk ca kaw. C'est tout le monde. mais ak ñu nekk ci suuf léegi dama bëgg ñu bifurquer léegi dañu bifurquer ak benn actualité dimbali ma rek c'est que dama bëgg il faut ñu préciser loolu affaire corruption lu affaire état kese c'est tous les Sénégalais c'est-à-dire que c'est tous les Sénégalais chacun dans son domaine ci li ngay yëngu tout un chacun dafa war a concourir à cela pour ñu wàññi ko bu fekkee mënuñu ko fi jëlee. Très bien. Et puis man y a une chose aussi boo xamante ne que je tiens à souligner ça il faut pas jeter la pierre à sama mbokku jigéen ñi. Teranga quand on parle de teranga. Teranga yéen rek a ko moom. Professeur non mais oui mais en fait ci ñun la gën a fësee. jigéen ñi ci ñun la gën a fësee teranga ak corruption ça n'a absolument rien à voir. non limite bi. oui limite bi bien sûr. fan la teranga yam mais nit ku nekk ak niñ la moolee ak ni nga mel. kenn tudd fi y a pas de distinction. oui man maa ko tudd parce que non je sais. xanaa yow yaa am préoccupation jigéen. bien sûr mais jigéen ñi ñoo gën a xam teranga. donc teranga approche culturelle bi nga indi si wàllu. exactement c'est culturel assimiler teranga ak jigéen. oui bien sûr tey jii Sénégal et partout on dit que la femme est le socle de la maison. tey jii bu ñuy wax teranga jigéen bi bu ci duggul bu ko deful keneen góor ñi. on sait de quoi on parle. la femme était le socle était. mais jusqu'à maintenant. professeur nee na jusqu'à présent tey la raw. di ñu wax lu tax tey la raw. yaa ngi ci plateau bi di ñu wax lu tax. buuba rapidement balaa may jàdd. il faut ma jàdd. en fait quand je parlais de ay 3000 affaires yooyu. dégg ma ne la réew moo xam ne saa yoo yeewoo. 365 jours yëpp ñu ngi lay waxi 100 et quelques milliards 76 milliards yu ñu jël ci nguur yi. te dara feeñu ci. ngeen di jàpp benn 3000 francs di ci débat ma ne nañ leen wax ci àlli kala gi. li tax 3000 banal par rapport ak 100 milliards. wala 76 milliards. wala 200 milliards. loolu la ñu war a wax. te bàyyi waxi 3000. dinaa ñëw léegi waaw kay Charles acca baax na mën nga wax. Je sais pas si je peux très bien parler mais moi je suis terriblement scandalisé par ce que j'entends ici. loolu la scandalisé fii. parce que dëgg buy jot mu koy wax leneen à part boobu la mu fi dëgg ak prof ak Dabo bi suma laaj. je pense que il faut que ñu waxante dëgg quoi. ce pays est malade nous sommes malades je suis malade. moi mea culpa je suis malade. maintenant j'ai envie de me soigner. on va se dire les vérités ou pas. on va soigner ou pas. ok voilà un pays boo xamante ne. on trouve des fonctionnaires qui sont plus riches que des commerçants. on trouve des fonctionnaires qui sont plus riches que des opérateurs qui prennent des risques tous les jours. ça existe. dañu ne sànq organe de contrôle suñu xaalisu contribuable mooy taxawal yooyu ñu dem abbi xaalis bitim réew uti xaalis. ñuy def ay enquêtes yu dul jeex def ay séminaires yu dul jeex def ay revues yu dul jeex pour combattre grâce à l'argent du contribuable et du peuple sénégalais la corruption ñu àgg si arrivé ba résultat bi lan la mooy que rapport yi ñu ngi nelaw ça veut dire lan lañ bëgg ñun au fond dañu fi ne sànq que yenn dëkk yi contravention yenn dëkk yi moo indi lu bëri mooy li ñuy wax si biir gox yi nit ñi si biir kii lañ dëkk commune ainsi de suite ban politique lañ fiy def le vrai problème qui se pose aujourd'hui nañ ko waxante
journaliste di nga recevoir kenn sa plateau bu génnee fii am lu mu la fi bàyyi. te daf fi bëri. te daf fi bëri. pas tous les journalistes. dama ne ay journalistes du ñëpp ala kulli xaal. non lu may wax. mënul nekk ñëpp. mënul nekk ñëpp mais mënul nekk ñëpp mais oui man mosuma kaa gis mais c'est possible. ça existe bu baax a baax a baax. mais dama ne. non c'est pas une question de non bu leen def genre ay camp bu leen. c'est pas la majorité non plus. non moom mi kay wax journaliste la. oui mais c'est pas la majorité des journalistes qui font ça. heureusement que c'est pas la majorité. dama ne duma dof ba di jël journaliste yëpp dugal leen j'ai quand même du respect pour les Sénégalais et les journalistes mais daf fi am c'est les brebis galeuses qui sont dans notre métier. mais tout à fait. waaw daf fi am dama ne tey oui pour man quand je vois cette image là je suis le frère de ce policier là je suis le fils de ce policier là man ak moom ñoo bokk am na lu ma metti am na loo xamante ne paaka moo fi dugg jam na ma mais lii moo may ma changer. Il faut que ñun ñëpp ñu mun a toog. Non ça il faut pas pleurer là. Non comment pleurer mais non, attends. mais garde tes émotions. Non c'est pas mais attends mais ça veut dire vous imaginez. Non dama leen di wax oui attends. oui nga jooy say bët nga sànq yaa ngi may ne sama micro bàyyi ma wax. ban jooy lu may jooy. man lu may jooy. say bët gi taa il faut que ñu toog nous avons une occasion rêvée parce qu'on a reçu la gifle en plein dans le visage. ñu changé. boobu loolu lay wax sànq. maintenant bu fekkente ne. dama lay jox benn exemple yu ndaw. ni takk na jabar. yaa ngi may déglu professeur li ma wax ni am na important. pour wane ni comment le truc là ci suñu nekkin la nekk. boo takkoon jabar sax tey jii nii. waaw dana jéem a corrompre mère bi pour am fa jàmm. xanaa teranga boobu la maam Sira di wax. mais loolu du corruption. bàyyi ko maagali waaw bàyyi ko maagali booy wax da nga lay déglu. agalil il faut apprendre à écouter les autres. waaw mais je ne fais que ça. c'est mon métier derrière d'écouter les autres. agalil non dama bëgg a wax que ni gis nga suñu lépp lu ñu am. à la limite ci guerre lañ ko amee. yaa déggoo ma de. je ne peux pas. waa Sénégal déggoo ma ne non franchement. lu ñu am lu gën a bëri. même si suñu nekkin boo seetee dëggantaan amuñu ko ci émotion amuñu ko ci mbaax te yàlla tax lu ci gën a bëri. il faut faire quelque chose loolu ngistal la. déedéet du ngistal. loo def te yàlla taxul ngistal la. c'est une réalité au Sénégal dama la wax ni. dama la bëgg a wax rek ni. dama la bëgg a wax ni boo réfléchir si suñu façon d'être. alors très bien ak ni ñuy nekkee. nga xam ni le problème il est beaucoup plus profond que benn 3000 francs. très bien Bouba léegi am na beneen coow parce que semaine bii nii kenn mënu fa waxu corruption. te tuddoo li ñu doon lam-lamee ci mbirum OFNAC parce que dañu ne OFNAC ginnaaw bi ñu soppee ki ko jiite woon muy Nafi Ngom Keïta teg fi Seynabou Ndiaye Diakhaté dañu jalgati yoon ba société civile bi ak ñenn ci opposition bi di wax ne loolu dara waralu ko dul dafa am dossier yoo xam ni dañu bëgg ñu fàtte wala bokk mu nax saay loo si xam. boo xoolee OFNAC. parce que OFNAC loolu ko yëkki. xeex corruption ak fraude OFNAC moom. par rapport aux autres corps de contrôle de l'État. oui. damay saluer seen réaction rapide par rapport à certaines situations boo xam ne ñun dund nañ ko en tant que syndicat. seen proactivité. waaw proactivité. par exemple dossier King Fahd bi ma lay wax ni. oui. bi sa syndicaliste yi génnee jafe-jafe yi fa nekk soupçon yi ñu fa am. oui envoyé ko corps de contrôle yëpp. IG inspection générale d'État Cour des comptes OFNAC mais OFNAC moo leen njëkk a recevoir wax ak ñoom. xool li ci ne mais OFNAC boobu dossier yi mu doon instruire mu am ñu jege président de la République. muy rakki président de la République ak yeneen rapport yi ñu fi génnee même bu fekkee la façon dont l'OFNAC a communiqué a fait mal à certains mais dañu war a xool OFNAC objectif bu muy permettre ñu atteindre. dans cette démarche. da nga partager avis ñi di wax ne dañu violer. non man bi loi fonctionnement OFNAC. non man gisuma sax loolu parce que dama gis ne. gis nga administration. ku fi président bëgg a défenestrer daf lay défenestrer. moom la réew mi fal. non fii ku fi bëgg a jëlee daf la fiy jëlee ku mu fal nommé. même bu fekkee y a des textes yu prévoir ne war nga fi def nangami at. gars yi bu ñu la jógalee di nga dem. loolu OFNAC man noonu laa considéré ne. bëgg nañ mu dem. dem na mais ki fii ñëw dossier yi mu fekk ñu koy instruire. dans le cadre de la continuité de l'administration na poursuivre dossier parce que opinion bi foofu lañ koy xaaree. très bien bu bàyyee dossier yi tëdd. dinañ xam ne kon kiñ fi jëlee
dañ ko fi jëlee pour kii ñëw suul dossier yu mu commencé woon instruire. te loolu ñun duñ ko rafetlu. Charles. bon man je suis pas dupe quoi. dafa am loo xamante ne relevant de la constitutionnalité ou de la constitution. mun naa si wax. quelque chose qui relève de la discrétion exclusive du président de la République balaa nga def dara dem si président ba. loolu laa jàng si OFNAC. mu nekkee nag président de la République nommé ma OFNAC. war naa am respect balaa maa wax wala balaa maa def ñëw si moom wax ak moom parce que nag noonu lañ tëral affaire bi on a beau dire des choses mais noonu lañ ko tëral. C'est pas une constitution qui me donne ce pouvoir au même titre que l'Assemblée un pouvoir non noonu lañ ko tëralee benn affaire laa si jàng. c'est que il faut revoir si on veut véritablement aller vers cette bonne gouvernance changer les mentalités pour que ñu commencer il faut peut-être mu am benn réflexion si côté boobu maintenant il est évident que sénégalais yi ñu ngi toog di seetaan qu'est-ce qui va se passer après parce que lu fi xew en un mois bëri na en un mois lu fi xew libération fii fële en un mois bëri na de te nag bu fekkante ne da nga bëgg a am ay échéances yoo xamante ne da nga koy remporter c'est pas compliqué. Très bien. Il faut tout simplement lu ngay def méngoo ak xalaatu. alors Papis si point boobu. waaw pour préciser benn affaire rek c'est que OFNAC dans sa constitution dafa am benn autonomie. il faut ñu préciser ko. c'est-à-dire que OFNAC buy déclencher une instruction. du jël attache au président. parce que même comme on l'avait dit ici. même un SMS mun na constituer une réunion pour voir est-ce que war nañu dem plus loin ou pas donc am na constitutionnellement parlant OFNAC dafa am une autonomie. Mais moi je vais revenir sur le principe continuité de l'État parce que bëgguma aussi que nos institutions elles sont nombreuses elles sont là pour elles fonctionnent elles sont là pour fonctionner mënuñu aussi à chaque fois bu fenn amee changement ñu jéem ko diaboliser wala andi ko à un niveau mandat bi jeexul moo tax ma ne man moi je vais m'éloigner des personnages c'est-à-dire c'est les institutions elles sont faites pour les Sénégalais il y a des profils pour les gérer man ce qui me ferait mal c'est que ñu entacher des procédures wala des instructions yoo xamante dafa waroon aboutir ñu briser ko bañ dem jusqu'au fond mais que X soit là à la place de Y ils ont le profil man loolu laa bañ Sénégal ñu verser si loolu c'est le professeur moo ma neex moo fi war a nekk non Charles laal na léegi lu am solo également mais dafa am ay pouvoirs discrétionnaires un chef d'État mais OFNAC mais si siège administration là le patron c'est le président bu toogee pour des raisons qui lui sont propres am na l'attitude vraiment changer la personne qui gère l'affaire mais non même en violant la loi mais non mais est-ce que c'est non parce que ñoom loolu la ñu wax non c'est relatif si fonctionnement loi bi dafa war a toog 3 ans yoo xam ni lu dul démission du ko fa jëlee. mais gis nga pouvoir du président fu mu limité aussi régime présidentiel bi ñu nekk. est-ce que am na limitation. je veux pas revenir un peu sur ce débat. moi je pense que waruñu ko politiser. c'est une Sénégalaise qui a fait une mission. qui a été sanctionnée positivement ou négativement. mais c'est l'importance de l'institution qui doit être considérée. OFNAC njëriñam la ñu war a xool. fan la war a dem dafa war a impersonnel. mais pas assujetti à la personnalité d'une quelconque personne. donc qu'on s'éloigne de personnaliser les choses. et qu'on encourage institutions yu dox et dem dans leur finalité. très bien alors Mame Sira loo xam si point boobu. mais man je l'ai abordé dans la même veine que Papis de moi. parce que pour man. bu fekkee ne que bien que c'est une institution autonome. am na benn autonomie bu mu am. comme les autres organes de régulation. yi nekk fii comme ay ARMP. de contrôle voilà de contrôle et de régulation yooyu yëpp. même bu fekkee ne que am na autonomie boobu noonu du moment que le chef suprême de la nation moo am pouvoir nommer war na mën a am pouvoir dégommer teg fa keneen quoi. franchement en ignorant les lois qui encadrent dégommage beeg yooyu wala. c'est ces droits qui encadrent bien sûr qu'il faut toujours les respecter. parce que loolu lañu dénoncer en fait. de violation mais est-ce que c'est le cas. Selon les textes. Selon les textes. Selon l'article 10 de la loi bi gérer fonctionnement institution bi. Mais est-ce que l'institution elle-même dénonce cela? Après loolu seen mbiri bopp la. Voilà, ndaw si bu ko neexee mu dem Cour suprême après ça la regarde. Oui, on parle les gens parlent on s'émeut ku nekk mu ngi jóg di taxaw di wax mais est-ce que madame Nafi Ngom Keïta pour qui j'ai énormément de respect, une grande dame. Est-ce que dénoncé na li ñëpp di yuuxu est-ce que institution bi muy OFNAC ci boppam bind nañu wax ne que société civile moo ko wax opposition oui mais l'institution
en tant que tel. Est-ce que dénoncé na ko. est-ce que dem na en compte courant. de ce que le président de la République a décidé. gis nga Khalifa une très grande question. soo ko autorisé sur cette question. xam nga buñ ki am pouvoir de nomination muy président mu nommé la ci structure. am na pouvoir de. mu bëgg la fa jëlee ngay résister day mel ni am na leneen. c'est-à-dire président bu la bëggee jëlee fi mu la nommé. vraiment nga ànd ak grandeur dem. nee naa la kuñ fi bëgg a jëlee dañ la fi jëlee donc buñ la nommé. buñ la nommé. xam nga waaw c'est-à-dire je suis désolé quand même. après nga wax ñu la moo tax Charles. mais bàyyil professeur bàyyil mu daaneel après professeur ñëw. xam nga xëccoo bi. mën nga dem cour suprême mais day temps bi nga fay perte. day mel ni yow. am na day fekk sa mandat jeex et ensuite. dañuy foog ne am na si loo. am na si benn sinécure bi la tué ci poste bi mais nekkatul sacerdoce. oui. donc loolu moo tax may naan kuñ jëlee say fonction rek. oui demal sa yoon. très bien xam nga garantie li ma le sens de ma question mooy garantie d'indépendance bi. surtout moo tax may wax. parce que garantie d'indépendance bi mooy kenn mënu ko fi jëlee tant que démissionné wul. tant que 3 ans yi jeexul. ce qui n'a pas été le cas bu ñu xoolee sur les faits. les 3 pouvoirs mooy judiciaire législatif fii Sénégal. waaw président mooy. bon très bien alors professeur fatalisme la loolu sa gis-gis waaw parce que day xaw a quand même ngeen baal ma day xaw a woyof tuuti sama gars yi aussi président moo am pouvoir de nomination moo am pouvoir de destitution nangam mais lan moo waral OFNAC ci ban contexte la OFNAC si émerger dañ ne dañuy moraliser la vie publique ñu ne nañu assainir ñu ne luubal bi dafay jéggi woon dayoo léegi nañ teg ay mécanisme maanaam ay ni ñu koy waxee ay kuréel yoo xam ne loolu dina fi jeex bu fekkee nag kooku dafay nekk ci waaw ki nga xam ne moom mooy jiite réew mi bu fekkee la muy def dem na ci sensu intérêt mu bokk fi bu fekkee la muy def juwoo nag ay intérêt mu jëlee ko fi kon kay nañ fi jëlee OFNAC bu fekkee raisonnement boobu lañ fi teg li ma bëgg wax mooy OFNAC pour mu am njëriñ du nekk une autonomie constitutionnelle principielle déedéet dafa war a nekk une autonomie réelle et un pouvoir de décision réel pour mu jëriñ askan wi mën naa nangu chef d'état nommé d'accord waaye gannaaw ba mu nommé nañ ko wërale environnement juridique boo xam ne kooku dafay am protection boo xam ne dina ko mën a may mu jëf te dara du ko ca fekk tant que jalgati wu mais justement loolu la ñu wax ne environnement boobu dañu ko tëb waaw mais environnement il faut nga créer ko sinon kay supprimer OFNAC man du ma dugg ci débat bi c'est vrai que dégg naa ci presse ba ñu ne bu yeggagul à terme kenn waru ko fi dindi parce que loolu bokk na ci li koy may doole bon wax dëgg yàlla du ma juriste mais li may wax mooy d'un point de vue principiel et d'un point de vue moral man mënumaa nangu ñu naan jiw daal man maa ko fi tabb comme man maay njiiti réew mi saa bu ma neexee dinaa ko folli dafay mel ni kuréel googu nekkatul kuréelu askan wi dañuy fàtte également la taxoon ñu samp OFNAC mooy luubal alalu réew mi daal di fi jóge Charles xam nga suñu calendrier politique mooy suñu catastrophe ce qui s'est passé là il y a quelques années de cela pas dans les mêmes trucs mais amoon na fi benn président d'Assemblée nationale pour une question précise concernant quelqu'un de précis ñu xool lu ñuy def ba dàq ko Assemblée nationale ñu xool ñun politiciens ça veut dire loolu la ça veut dire que nous on a vraiment des choses dëgg bi ne nii ne pëng wër këng nekk suñu kanam ñu koy contourner mooy suñu corruption notre capacité à nous corrompre quotidiennement et individuellement loolu lañ ci mën dama ne quand je regarde cette affaire benn jàngat laa am président mooma nommé wax dëgg yàlla du ma dem si presse ba di fa melelale te waxuma ak moom ça c'est une chose bu fekkente ne léegi la constitution me donne benn pouvoir boo xamante ne président mu nekk A wala B wala ba abadan daka respecté bu boobaa boo ma nee bonne gouvernance boo fekkente ne jóg laa le matin balaa ñu tëdd day leer peng dëgg boobu leen bëggul si biir léegi nañ xool président tey il a une opportunité am na ñaar mbet nañu fii suñu image dem monde entier ñuy ree ñu koy mettitlu di compatir ak ñëpp ñu am beneen je vous ai dit en un mois lu fi xew mais c'est l'occasion ou jamais c'est pour ça ma ne la sànq on est tous malades il faut qu'on l'accepte il faut que nous changeons parce que dama la ne dama la du simple est-ce que xam nga rien que notre indiscipline peut nous rapporter des milliards chaque mois dama lay wax rek nga jël sa appareil notre indiscipline rapporte à l'État et nous rapporte nous Sénégalais par la rétribution des stades et ainsi de suite des constructions de l'État dama lay wax nga jël
gis nga tali fu ñuy wax beneen bi booy ñëw si Béthio mooy tali bu ñuy wax seen Béthio ancienne piste gis ngeen tali yu fay bifurqué di fa guddi di door romb tous les jours ça veut dire ku si nekk koo si jàpp du matin au soir en 1 mois tu as changé les Sénégalais parce que tubaab bi ils ne sont pas mieux éduqués que nous et ainsi de suite. ah faut croire hein. non poche ba la non déglu ma non poche ba la fekkante ne jàpp naa la tey nga fay 3000 francs ma jàppaat la pour la même chose nga fay 50 000 francs dootuma la jàppee une 3e fois. oui xam nga il faut que ñu àgg si loolu le président il a l'occasion notre indiscipline dañu indiscipliné ba nga xamante ne mun nañu. donc sénégalais bu ñu tàppee poche yi xëy na mu tane. dama la ne nous-mêmes notre indiscipline est un pourcentage source de revenu assez important pour augmenter. booba wax nga si point OFNAC bi ba tey. waaw mais en fait pour dama leen doon déglu rek ngeen di wax parce que c'est-à-dire que man des fois dama il faut may reetaan parce que xam nga cirque wala nga dem bi ci benn comédie show quoi di seetaan di reetaan parce que yéen da ngeen di bàyyi lu tege ngeen di wax yéen man lu fi tege Mame Sira waaw doo ko wax que ni fii dafa am loi su ki nit ki di wax da nga koy dégg waaw ganale ka rek yow it ganale ka rek waa déet loolu yow chaque jour nga dégg Sall Faye ne ma Khalifa Diakhaté ngaaka bu ko faale waxal bàyyi ko rek mu wax garaawul waxal waaw waxal buuba waaw donc je disais que xam nga man damay wax toujours ci fond parce que des fois affaire yi à la limite benn distraction la quoi. lan si. président que mu nommé Nafi Ngom Keïta ak mu wàcc ko c'est pas le plus important peut-être il a ses raisons. xam nga la moo am importance. c'est-à-dire que dañuy nekk ci réew moo xam ne liñ fi créé ci agence ak ay enquête ak affaire yooyu lan la fi jur lan la fi jur. ça coûte pas mal d'argent. ñaata la fi coûté. oui ci milliards. lan la fi jur ci résultat. aujourd'hui tey jii nii tous ces gens là. ñi ñuy topp anañu ñaata nit lañ fi jàppoon kan moo fi des ci kaso bi. sàcc ginaar gi alors. c'est-à-dire si création agence yi muy wax noonu. seen impact ci développement Sénégal lu réel la. am na ci yoo xam ne xëj na peut-être weesuwul 5% yoo xam ne mun nañ xalaat ne mun nañ leen réajuster waat. boo xoolee li tax ñu créer agence yi dafa am lu ñuy naan le nouvel management public parce que nit ñi amuñu woon obligation de résultat système anglo-saxon ñoo ko créé américain ak britannique yi pour que les agences puissent être rapides am obligation de résultat te am na agence yu mag yoo xam ne Sénégal référence lañ dans le monde comme jëlal AGETIP. non on ne parle pas non on parle de. non non def ay réalisation de projet. non déggoo leen non déggoo leen agence yi bu ba di wax organe de contrôle la wax. je reviens à la charte bu fekkee non organe de contrôle yi ngay wax dama leeral waxal on parle de l'OFNAC. waaw li ma wax dafa leer. dama ne. waaw kon bu wax agence nel corps de contrôle. voilà corps de contrôle comme vous voulez. y a pas de souci donc corps de contrôle. voilà très bien. ok léegi mën nga ko tontu leer na. voilà léegi non ma tontu la non parce que fi mu ma daggee non damay eggali dama ne. non bàyyi may non xam nga fan laay waxee. oui agence o jàpp ñu pendant 6 mois wo enquête yi. ànd li fi am yëpp depuis 3 ans 4 ans lan la fi jur. ñi ñuy fi jàppoon ñëpp bàyyi nañ leen. wax nga ko ba pare. non defal naa ñi ñu fiy topp di leen fi toppaat kenn nekkul ci kaso bi alal ja dem na ñu créé ci agence defati conférence de presse. dans un an on se retrouve ci même stade bi. c'est ça voilà très bien donc recommencement. éternel recommencement merci Bouba. Bouba merci. li ngay wax dafay Bouba merci Bouba. dafay woote li ñuy naan. oui dafay wone que ne. il y a une insuffisance d'évaluation des organes de contrôle. maanaam xaymawuñu liñ fi liggéey. il faudrait que ñu leen di évaluer. du ne am na inspection générale d'État ñun avant jamono Senghor ba tey mais il faut les évaluer Cour des comptes ak OFNAC yëpp il faut les évaluer parce que ñun
ça ne veut pas dire que amuñu ay reproches ci corps de contrôle si. am nañ ay xalaat yoo xam ne gis nañ ni ñii mun nañ leen évaluer parce que tey jii exemple bi may joxe Bouba bu ñu ko nommé woon tey directeur général d'une structure publique. xamul texte yu régir amul benn nit bu ñuy nommé nga xam l'exhaustivité des textes yu régir li ñu la dënk. tigi balaa nga koy comprendre def ngay faute de gestion yu bëri. donc corps de contrôle yooyu. on ne parle pas de faute de gestion. non attends ma ñëw on parle de. non dama la bëgg a wax parce que am na xam nga nit mën na mun a détourner. commettre bañ a xam. comme non attends rek nit xam nga dañ ne nul n'est censé ignorer la loi. nit il est dafa bëri ci administration. ñu nommé nit. ku sàcc te xamul ne sàcc na. non du question sàcc. waxi sàcc nag la ñuy wax. non waxuma question sàcc de. waaw faute de gestion ça n'a rien à voir ak sàcc. ñun nag faute de gestion sàcc bi la ñuy wax. non c'est-à-dire. xam nga kuy sàcc. kooku il engage sa responsabilité. xam nga individuelle. kooku faraluma ko. mais man responsabilité corps de contrôle yi moo di ne. texte yi régir fonctionnement ak organisation structure yi ñu participer mettre ko à jour ba pare diffuser ko. et ensuite damay ñëw ci OFNAC. pour wax la ne ñun OFNAC soxla nañ ñu réformer ko. évaluer ko déjà oui parce que xam nga lu tax. si grief yi ñuy jot. am nañ ay collègues yoo xam ne sax. dañuy poser wu la question si ñu nommé OFNAC. très bien ndax de bonnes enquêtes de moralité ont été effectuées. profil souvent da ngay gis OFNAC. day mën a enquête si ay structures suñ siy communiquer day mel ni structure yooyu yëpp dañu def toj exemple bi ma lay jox mooy rapport OFNAC bi. gis ngeen port ak pharmacie nationale d'approvisionnement. bi madame Nafi Ngom Keïta defee conférence de presse am dañ leen assimiler à des bandits alors qu'en réalité ñoom ñoo sauvé la face de l'administration. donc yooyu noonu ce sont des choses à revoir. oui très bien yoo xam ne mën nañu. yow waxu compétence nga fi wax. xam nga c'est vraiment dommage parce que waxtu wi mu ngi ñuy dab. donc du coup mën nañu def benn tour de table professeur pour terminer donc Charles vas-y juste pour terminer ce point boobu. il faut en rire finalement. professeur. waaw bon li may wax mooy li mu doon wax c'est assez important. parce que quand même OFNAC la ñu wax moom mooy prétexte bi. léegi le problème de fond. junj na ko léegi Khalifa mooy koy organes yooyu bu fekkee da nga koo créer nii rek mu nekk cosmétique institutionnel. maanaam yow daal da ngay mel ni rek kuy xeex nangam parce que demande sociale la. du dem kon moom li mu wax mooy. ñooñu nañ leen dooleel mu nekk des structures réelles de contrôle. ba pare ñu am indépendance par rapport au pouvoir de corruption jóge ci réew mi. Bouba ndax loolu dina jëlee corruption ci réew mi pour terminer dañuy def xam nga lan moo jëlee corruption ci réew mi. jàpp la enquête la. tëj la nga génn yóbbaale suñu xaalis mu nekk. loolu ko fi jëlee yow it looloo fi ne ci réew mi. waaw lu ko fi jëlee lañ wax Bouba lu ko fi jëlee. xam lan moo ko fi jëlee déedéet mun naa la wax li ko fi jëlee. déedéet Bouba xam nga appelé na fi ne la une fois corrompu. non Bouba kay moom kon ki mu corrompre. waaw yar biñ koy duma moom la ñuy duma Bouba. dëgg la man de bu ma toogee fii ci plateau bu ma toogee ci plateau bi sama axulaay taal rek laay wax li ma wax sànq boo ma ci laajoon ma dellu si waat ci dama ne li ma wax déggu leen ma xam nga lan moo koy faj déggoo ma ne la bu dee dama sàcc milliards ñu tëj kii ni dugal la ci kaso bi def la fa 1 an nga génn bu ko keneen sàcc milliards def 1 an ci kaso bi def nga 1 an ça passe vite ou 2 ans non merci def faites le calcul yéen Sénégalais yi xam ngeen li ma leen wax merci Bouba dama bëgg a préciser rek ne Bouba corruption boobu muy wax ne def na ko am na prescription pour waaw suñu xarit Sénégalais yi am na prescription mais am na prescription Bouba noppil am na prescription noppil Bouba waxal kii Papis waaw rapidement pour wax de façon globale corps de contrôle muy OFNAC muy Cour des comptes man li ma jàpp réellement mooy bu fekkee dañ ko créer je vais rejoindre un peu gagné ci côté boobu bu fekkee dañ ko créer juste pour amul sens quoi franchement dañ ko créer dafay jël xaalis dafa lu muy fonctionner dafa war a jur des résultats léegi lu ko fiy jëlee corruption bi gis-gis non c'est que les gens aillent au bout OFNAC comme Cour des comptes je sais pas mu am une organisation telle que bu ñu jàppee nit dans le cadre d'une gestion frauduleuse alors Mame Sira moom ay sanctions lu fiy jëlee corruption bàyyi fi teraanga comme da nga am problème sémantique exactement waxal gaaw oui li fi jëlee corruption bàyyi fi teraanga mooy juste ñu xoolaat suñu bopp ñun sénégalais ñun ñëpp
y a pas que l'État, y a pas que les structures de régulation ou ñi fi taxaw pour xeex guerre. oui ñun suñu bopp sénégalais. ñoo war a toog xoolaat suñu bopp. xam ne que lii mu ngi gangréné wu suñu biir société bi. kon kay fekk si nga sama gars yi. non non je sais pas. waaw xanaa kon yow dégguloo ma de li ma wax yëpp fii depuis sànq ba léegi kon dégluwoo ma wala déggoo ma wala boog déggoo leen ma wala da ngeen ma bëgg a kii quoi je suis entourée de macho ou quoi. bu lox loolu mais sérieux bu lox loolu on est très galant bu lox loolu waxal. non li may wax. mooy que je ne défendrai jamais la corruption. bi Bouba joxe exemple généralisé ne ñun ñëpp mës nañu corrompre dama yëkkati sama loxo ne musuma ko def. musuma nangu ko def et je parle devant des témoins bu ma temps bi mayoon damay joxe exemple. oui di joxe exemple. bu ma ko mayoon ma joxe exemple. te ñi ñaa ngi may seetaan voilà. personnalisons pas. waaw dimension globale quoi. on personnalise pas. mais Bouba moom ci boppam xam na. waaw li may wax. voilà c'est pas le plus important je suis pas là pour moi-même mais on est là pour les Sénégalais ñi ñuy seetaan ak yooyu. donc li may wax mooy lenn moo fi mën a jëlee. introspection moo ko fiy jëlee. kese non. Sénégalais foo wax inspection xoolaat suñu bopp ñun suñu bopp ñoo mën a xoolaat suñu bopp. waaw xool li baax ci ñun. waaw ñu dooleel ko. waaw xool li bon ci ñun. ñu dindi ko sànni fële parce que Sénégal suñu Sénégal la ñun ñëpp. bu rafetee ñun ñëppay rafet. waaw bu ñaawee ñun ñëpp ñooy ñaaw. li affaire du dóorkat la. ay Sénégal ñun ñëpp ko pour terminer. mais c'est vrai mais suñu réew la. waaw may leen ko pour terminer waaw. du course de vitesse course de fond la. non attends rek ma ñëw du course de vitesse. non si. parce que on n'est pas d'accord. waaw mais de toute manière comme si plateau bi comme d'accord leen attends mais sama gars yi comme d'accord leen pendant que ngeen di am ay désaccord réew mi nekk fi doo wax corruption am na benn xale bu jigéen bu dëkk ci banlieue bi tudd Mbayang Diop boo maytuwul daañu ko condamné à mort damay bañ a wax baat bi donc yéen mag ñi xam ngeen luy condamné à mort dañu koy condamné à mort fële ca Arabie Saoudite ndax dafa am ndok lu ko fa dab loolu nag moo waral ñu daal di invité ki nga xam ni moom mooy magam war a ñëw teew waaye magam dafa am gàllankoor yabal kóllëreem mu ñëw teew kóllëre googu di ngeen ko gis léegi si kanam waaye laata ñu si ak si Hadiya Talla ak Mor Dieng daje nañu ak lenn ci sénégalais yi ñu wax ci suñu compatriote boobu nga xamante ne boo moyut daañu faat ba kanam. comme loolu xees na am te dëkk yooyu ñëpp xam nañ ne am na crime yoo xam ne boo ko defee bon ni nga ko defee noonu lañ lay koy defee donc ñi ñaan suñu autorités yi vraiment ñu dem foofu ñaan leen. su dee mun nañ leen ñu may leen ñu indi ko fii yoon dal ci kawam. su fekkee ne mën nañu ko ñu dëj ko fii loolu koy mooy bàyyi nañu ko rek est-ce que Arabie Saoudite dañu nangu loolu mooy problème bi su fekkee ne loolu mun na am kon am na ndam. dinañ ko àtte foofu rek parce que foofu fa la dem fa la yëf yi xewee. te ñoom peut-être bokkuñu ay loi donc nañ ko fa àtte rek te teg ko ci yàlla quoi. comme ñun suñu mbokk sénégalaise peut-être que rey na ko xamuñ ci yenn anam la ko reyee ñun toog nañ fii daal dégg ñu ni rey nañ ko et tout quoi tu vois donc li ci des mooy ñu am njort ni rek njort bu rafet ni xëy na peut-être par erreur la woon mais du loo xamante ni lu mu sàkk woon la def ko daal. amul faral xeexe su la dugalee ba rey nit. loi bi lu mu wax loolu lañu la war a décider. dañ ko àtte ci seen loi daal te seet ci yàlla aussi parce que ñun ñëpp yàlla moo ñu moom te ëllëg dañ koy fekki ñu àtte ko ci cadre nit ñi moomuñu seen bopp yàlla moo ñu moom. réewum jaambur boo fa demee nga def naka sudul noona ñoom seen loi la ñuy appliquer kenn du appliquer sa loi yow seen loi ñoom la ñuy appliquer. bu doon réewum jaambur boo fa demee def naka sudul noonu ñu indi la sa réew àtte la konoon dana yomb. dal leen ak jàmm ci Fary Industrie usine bi defar boisson punch nekk ci Dakar ci zone industrielle bu Mbao léegi ñu jox leen tegtal ci anam yi ñuy liggéeyee boisson bi ñetti pàcc lay doon. fi ñuy traité ndox mi sellal ko
fi ñuy suukaree ndox mi defar sirop bi fi ñuy solee boisson bi bu ñuy traité ndox mi fii ci ñaari tami céramique yi lañu koy teqaleeg lépp lu ci bokkul tami filtre yi ànd ak këriñ ñooy tëye xet yeeg caf ko yi koy nëxal adoucisseur yi war a woyofal ndox mi neexal ko stérilisateur bi muccal ko ci ayibu luy doomu jàngoro siroperie di ñaareelu anamu liggéey bi mooy fi ñuy suukaree ndox mi mën a defar boisson punch mband bu njëkk bi la ñuy yëngalee suukar si muy tàng ba seey bu baax a baax ci ndox mi maase jaxasee ci ñaareelu mband bi nécessaire yi xeeñal ak a safal ñetteelu mband bi mujj la ñuy boole li jóge ci ñaari mband yi jiitu tax ba liggéey bi du taxaw conditionnement bi di fi ñuy waajalee sol bi muy tàmbali ci ëf butéel yi jox leen melokaan bi ci war teg leen nag ci convoyeur bi leen di yóbbu salle blanche centrale bii nag ñu fiy sellalee air bi benn la ci Sénégal mu amit ab saas bu liggéeykat yi di waajalee seen bopp ci prémix bi la ñuy doosee ba mu yem sirop bi dugal nag gaz bi war ci boisson punch mu des yóbbulu sol bi nde boisson bi bu paree ba egg fa nu koy solee tëralinu liggéey bi ci butéel yi ci ñeenti anam la tënku yalandi siital feesal saay butéel yi nag dañuy tegu ci convoyeur bi romb contrôleur bi saytu ndax feesal bi jaar na yoon ci wàllu tolluwaay bi ak it ndax tëj nañu lépp bu baax ñu soog a nag mën a taf ticket yi te foofu it am na contrôle laser la ñuy tàmpee ci butéel bu ne loo bi mu bokk ak délai périmé bi ñu warul a weesu ay gone yu farlu te xereñ ñooy eggale liggéey bi paqueté lépp ni mu ware mat na dara umpatu leen léegi ci nañuy defaree seen boisson bii di punch lu jara xam mooy ni fii ci Fary ci hygiène ak qualité rekk la ñuy dox di sellal ak a setal ba lépp mucc ayib qualité matériel ci la tax ba machine yi gën te dëppook li jamono laaj ci xarala ak xereñ lañu fi yor lépp nag di inox mi ma nekk sellal ak setal qualité ba tey ndugg mi ci la ñu ko ciy séqal ci bitim réew ñëpp mànkoo nangu ci àdduna si seen xam-xam seen xereñ ak seen màndu qualité bokk na tamit ci li koy joxe béréb bu méngook liggéey te dëppook doxalin ni prémix bi ak it remplisseuse bii ci salle blanche bi liggéeykat yi di ci mën seen bopp centrale traitement air bi di climatiser salle bi saa su ne muy ànd ak pression ba benn xeetu gunóor du ko mën a dékku ba di fi dugg ku tudd qualité it xam ni contrôle ci la ci laboratoire bii la ñuy saytoo lépp lu ñuy jëfandikoo di saytu it lépp lu ciy doxalin Fary ay doomi réew mi rekk ko séq ñu tàggat leen ci ni mu ware ñu bëgg seen liggéey farlu ci punch du licence bu ñuy mbubboo marque la bu ay sénégalais xalaat togg ko génne ko punch made in Sénégal la nde ci réew mi lañ ko defaree juróom-ñetti xeeti boisson am na moo xam ci grand modèle bu ñëpp mën a bokk moo xam it ci ku ne ak sa bos punch bànneex rekk la kon mu mel nii ni ñu leen ko waxee woon sànq soxna si teew na di Marie Sow Ndiaye di kóllëre rek Mamadou Diop mi nga xam ne moo waroon teew te am gàllankoor di frère Mbayang Diop ma nga xam ni moom la dogal bàyyi fële ca Arabie Saoudite te boobu mooy dana fa ñàkk bakkanam soxna si ñu ngi lay dalal. ñu ngi leen di jaajëf. pour tàmbali directement dama bëgg nga wax ñu d'abord kan mooy Mbayang Diop. d'accord Khalifa. ñu ngi nuyu askanu Sénégal yi seetaan di jaajëfal ñëpp. très bien. encore une fois balaa ñuy dugg ci présenter réellement kan mooy Mbayang ñu may ñu jaale royaume chérifienne bi muy Arabie Saoudite. ñu jaale ki nga xamante ni mooy buur bi jaale ki nga xam famille bi nga xamante ni ñooy famille soxna si ñàkk bakkanam. mais aussi dañuy massawu famille Mbayang Diop ndax metti na Mbayang Diop nag boo ma laajee moom mooy kan dinaa ci sawar a wax te dinaa ci mën a wax. ndaxte. dama di jigéen nekk humaniste nekk être humain aussi Mbayang nekk xale am ñaar fukki at ak ñaar bàyyi tout tànk maanaam parental sax lañ koy wax. 22 ans la am 22 ans la am
bàyyi doom ju am ñetti at dëgg la jàmbaar la woon fi mu nekkoon liggéeykat la woon musul xam toog xëy suba daani dooleem Mbayang xeebul woon dara muy beñe bi ba si fëgg a jaay bi lépp Mbayang daan naka liggéey donc bi ñu toogee yëg demam dañ ne ah xëy na fa mu dem moo gën ba tey amuñu woon certitude mais ba mbir mi xëy ne këpp suñu kaw ñu doog a xam réellement sax fan la Mbayang demoon donc encore une fois Mbayang jigéen la xale la bu wutiwul woon demul woon aussi si coobare boppam benn instant mais dañ naan Mbayang dafa demoon daani dooleem ngir suturaal ndeyam ak baayam bi mu bàyyi ñu nekk ay mag nag ak doomam papaam ak doomam surtout son père est gravement malade actuellement ba tey jii ñuy wax ak yow xamul lan Mbayang si lan la nekk yaayam pareillement doom ji ku ko xool sax sarangooñ dina tuuru ndax xale bu ndaw mën nañu wax dafay doog a fer ñetti at doxam sax dëgëragul tey ji ana yaayam mu ngi si ay tolof-tolof ñuy ñaan nag ñun en tant que jigéen en tant que yaay en tant que sœur mais yéen it en tant que frère ak père ak tonton ñu jóg war a mën a jàppale Mbayang. très bien dinañ Charles Charles du ma tàmbale si yow ndax yow say rangoñ dafa gaaw. ñu bàyyi Papis wax ñu déjà Papis bi nga yëgee mbiru Mbayang bi déjà loo ci njëkk a yëg comme sénégalais. waaw mais en tant que compatriote comme déjà en tant que être humain. humainement je ne pense pas mu dal nit ba pare doo am sentiment de désolation. yërmande moo lay njëkk traversé parce que xëy na mën a nekk sa voisine sa sœur sa mbokk encore que mu nekk sénégalaise ñëpp ñu nekk ci benn dëkk c'est extrêmement triste dafa désolant triste et li ma jot ci histoire bi ñu raconter un peu les faits comment ça s'est passé du loo xamante ne xëy na c'est prémédité du rey la jógoon def ko encore que bakkan aussi kenn mënu ko justifier juste par ay théories on est des légalistes c'est vrai am na léegi benn waaye bu ko wax ci MT bi micro-trottoir bi ça paraît malheureusement difficile mais vrai c'est-à-dire que boo jëloon nga intervertir dafay nekk genre s'immiscer dans la loi d'un pays quoi c'est-à-dire ingérence ci wàllu justice ñun am nañ suñu justice ñoom am nañ seen justice te bakkan mu nekk bu xonk bu weex bu ñuul dafa fort malheureusement donc l'un dans l'autre doo mën a culpabiliser kenn pour man li fi des aujourd'hui pour kaaw Mbayang c'est que déjà ñu ñëpp ñu ñaan en tant que sénégalais parce que kenn yéenewul ñuy décapiter une jeune fille de 22 ans bu demoon pour daani dooleem ce serait vraiment catastrophique vraiment dommage li ma gis ci àdduna bi li am sànq ci couloir yi maa ngi lay wax Florence Cassé la française bi amoon problème bi ñu tëj ko fale ay 60 et quelques années de prison Sarkozy taxaw ci taxawaay bu mat ba finalement ñu andiwaat ko je ne dis pas que c'est possible pour kii mais damay ñaan ñun ñi nga xamante ne ñooy sénégalais kilifa yi fi nekk ñu jéem a def un tant soit peu dès lors que du meurtre boo xam ne prémédité la accident la quelque part xeex nañu peut-être bakkan bi am na ay excuses sauf que dafa tombé ci dëkk boo xamante ne ku rey ñu rey la seen loi moo méttee noonu très bien donc il faut que aussi ñun ñu jéem a xool dans quelle mesure la ñu war a mën a sauver dinañ dugg ci biir kii bi dinañ dugg ci biir wax voilà d'accord waa léegi Charles waaw man je suis convaincu que suñu diplomatie mu ngi siy liggéey kooku je pense pas que ñu toll fii diplomatie ban si liggéey mais diplomatie xëy na mënul taw tam di wax si biti lu muy def si suuf ministère des affaires étrangères biral na ne le 4 août ambassadeur Arabie Saoudite war na ko seeti kaso voilà ñu ngi siy liggéey kooku moom lu leer la man lu ma jàngat affaire bi mooy double drame le drame d'une femme qui perd boo xamante ne ñàkk na bakkam comme lu nga ko waxee et puis félicitations au passage Sondé pour brillante parce que dégg naa yow indi nga fi 3 même année 2002 la woon wala ban année la 2010 waaw 3 premiers prix il faut le faire ba pare jox ñu la dara waaw mais pour dire double drame cette femme qui s'en va si loolu mais xale bi jóge Sénégal dem ak nu mu demee parce que si ce que j'ai compris kenn xamul lu mu demee defe naa fa la affaire bi ne très bien am na loo xam ne suñu diplomatie war na ko def ñëpp ñu jàpp si pour que quand même mu mën a dellu si même s'il faut purger sa peine ici mais ñu xoolaat quels sont les traumatismes ak des drames yoo xamante ne mu ngi xew fii suñuy doom yi di fi jógee jàng yi mot wala voilà un niveau boo xamante ne new fi très bien Charles alors professeur
waaw li ma ciy wax bon man c'est vrai ah ñoo bokk voilà bi affaire bi jibee xale yi bokk naa ci ñi njëkk a sollicité ba ma boole leen ak Saliou Sow bu RFM ñu def ci liggéey bi wax dëgg yàlla c'est un drame ñu war nañ cee taxaw mais Khalifa le plus important mooy ñan ñooy jël xale yooyu di yóbbu foofu am na ay structures yoo xam ne ku nekk xam na ne fen moo ko lal dama bëggoon ñëw juste après waaw ñu wax juste si premier sentiment yi waaw d'accord premier sentiment de bon sentiment de ku nekk sentiment de yërmande la parce que encore une fois conditions yi ñuy liggéeyee xëy na moo leen di nekk ci situation yoo xam ne meurtre ñëw na parce que boo demee booy rey sénégalais rey enfin kenn amul monopole rey ah mais sénégalais wax dëgg yàlla bu yeggee foofu surtout muy jigéen xëy na environnement affectif ba mu nekk ak environnement psychologique ba mu nekk dafa fragile ba xëy na moo jur situation parce que boo dégloo témoignage dañ leen naan ñoom seen premier problème toujours ñee dañ leen di reprocher maanaam ñu ngi fricoté ak seen i jëkkër donte dul nekk donc condition yu mel noonu pression yu mel noonu moo fi am boo wax dëgg yàlla xëy na li am ni ko ñëpp waxee mais nguur gi ñu ngi koy ñaan Arabie Saoudite heureusement mu nekk Arabie Saoudite parce que ñun dañu am Sénégal ay relations privilégiées particulières ak Arabie Saoudite ba mu soxlaa Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo njëkk a braver toutes les critiques daal di wuy ji kon nag nañ utiliser loolu ak suñu aura diplomatie yaakaar nañ ñu ngi ci wax dëgg yàlla très bien alors Bouba c'est vrai que c'est difficile pour ñun ñëpp Sénégalais mais damay wax que ni man c'est difficile parce que je suis un noir parce que nit ku ñuul laa loolu c'est important je pense que mu nekk États-Unis wala mu nekk France wala mu nekk Arabie Saoudite suñu der bu ñuul bi dafay subir loo xam ne moo indi lii yëpp parce que si dëkk yooyu aussi façon bi ñuy traité nit ku ñuul moom moo jaaduwul te sénégalais rey kenn moom comme ni ko kenn mu yorul pour rey mais c'est pas sénégalais ça acte yu mel nii mais dans quelles conditions la defee acte bi je pense que le problème de fond man bi may njëkk a wax mooy que on est dans si benn monde boo xam ne c'est un monde raciste où les noirs sont constamment opprimés que yoo xam ni dañu leen di def liggéey loo leen ci ay conditions yoo xam ne c'est des conditions inhumaines yoo xam ne moom moo leen di permettre peut-être que c'est sa survie peut-être que doon jéem a rëcc boppam merci beaucoup alors Mame Sira waaw man li may njëkk a wax mooy damay am lu ma metti bien sûr comme ñëpp damay am lu ma metti parce que jigéen la yaay la man yaay laa jigéen laa xam naa li ñu mën a sentir mu nekk jigéen nekk yaay choisir voie bi gën a metti muy dem daan dooleem takk sërëm ba mu dëgër daan dooleem am na yeneen voie yu gën a facile pour gagner de l'argent surtout ci jigéen mënoon na ko choisir mu choisir daan dooleem dem bitim réew ngir daan dooleem ba ndogal bu mel ni fekk ko fa mënul nekk lu dul lu ñuy metti dañ koy metti lu day metti si suñu biir xol parce que suñu mbokk la mais surtout ak li ko taxoon a jóg day metti mais au-delà de loolu suñu sentiment la mais bu fekkee ne que suñu aqulaa taalaa rek moo tax ñuy wax comme am na ku ma dégg mu wax ko ci micro-trottoir bi réew bu nekk dafa am ay réglam boo nekkee ci réew ma règle yi tegu da ngay respecter règle yi ak doxalin bi malheureusement Arabie Saoudite malheureusement ou heureusement sax ci ni ma koy wax ñoom charia lañ teg mooy réalité mu nekk réalité ñoom charia mooy seen règle moom lañ topp li charia wax mooy ku faat ñu faat la donc ñoom seen réew ni muy doxee loolu la ñuy suivre mënuñu cee wax lenn lu dul ñaan suñuy autorité gëm naa ne ni mu ñu mettee ñun ñëpp ñi fi nekk la leen mettee te lépp luñ ci mën a def dinañ ko def man loolu leer na ma ngir waxtaan ak Arabie Saoudite surtout ni ko professeur Songe waxee la chance qu'on a mooy que nekk dans le cadre diplomatique l'Arabie Saoudite est vraiment un pays ami am nañ ko lëre ak voilà merci Mamadou Diop salaamaaleykum allo Mamadou Diop allo Mamadou Diop waaw allo na nga def yaa may dégg waaw maa ngi dégg waaw alors Mamadou Diop mooy grand frère Mbayang Diop alors Mamadou comme duñ la mënuñu la téye lu yàgg donc damay dem directement ci ñaari laaj yi ma la bëgg a laaj bu njëkk bi mooy kañ a ngeen gëj a dégg Mbayang Mamadou waaw maa ngi dégg waaw dégg nga li ma laaj bul déglu télé bi sa téléphone ngay déglu kañ nga ko gëj a dégg waaw Mbayang gëj nañ ko dégg depuis quand
xaw na yàgg tuuti quoi. si lan nga ko xayma ñaari weer ñetti weer at combien. Mbaye ñu ngi ko gëj a dégg bi ne suba la Korité. ah d'accord. non matul weer. matul weer bi ngeen ko mujjee dégg seen condition la nekkoon. bi ngeen ko mujjee dégg seen condition la nekkoon. n'écoute pas la télé dafa am décalage bul déglu télévision bi déglul ak sa combiné téléphone. d'accord ñun biñ ko mujjee dégg biñ ne suba la Korité lañ ko gëj a dégg. très bien seen condition la nekkoon jamono jooju. waaw jamono jooju mi ngi woo benn magam bu jigéen bi ñuy wax Adama Diop mu naan ko man de dañ maa tëj prison. en fait dégg mu baax bu fekkente ne mën nañu yokkal ñu dégg bu baax li muy wax s'il vous plaît à la régie ñu dégg bu baax li muy wax Mamadou mën nga baamtu li nga wax léegi. waaw biñ ne suba la Korité. waaw. la woowoon benn magam bu jigéen bi ñuy wax Adama Diop. oui. boobu la ko ni man dañ maa tëj prison. oui. waaw moom xamul woon ni sax moom rey na nit waaw. waaw moom xamu ko woon. après nag. oui. après nag coup de fil boobu noonu après amaat na beneen coup de fil encore. les coup de fil boobu encore dafa ne ko man de ndekete Adama man damaa rey nit. ah donc si je comprends bien Mamadou bi mbir mu njëkk ma ba muy xew bañ koy njëkk a tëj si kaso bi. boobu ndaw si faatoogul woon en fait. waaw xëy na moom loolu la jàppoon quoi xëy na moom dafa jàppoon ni. oui. kooku faatuwul quoi. très bien. après deuxième coup de fil bi sa la ne ndekete yoo ndaw si rey naa ko moo waat aada ne ko dañ maa may tuuti crédit pour ma woote waaye ndekete man damaa rey nit. waaw man nag comme man damaa rey nit man dootu leen ma gisati quoi xam naa ne fii moom fii laay yem daal. très bien mu laaj ko doomam bu góor bi amet affaire yooyu quoi. waaw. alors est-ce que àtte nañ ko wala àtte guñu ko dañ ko téye rek si kaso bi wala àtte nañ ko wala wax na la kañ lañ ko war a àtte. non moom nag suy wootee day xam nga dafay gaawante quoi parce que dañ ko may crédit moom sax du nangoo déglu. pour nga wax ak moom xam nga li mu bëgg a wax rek lay wax quoi. très bien. alors juste dernière question pour bàyyi la Mbaye ak nan la demee Arabie Saoudite seen condition la demee. Arabie Saoudite ñoom nag ni ñuy demee ci condition yi ñuy demee mooy gars yi da leen di nax quoi. yan gaa. waaw gars yi kooku moom jàpp nañ ko sax quoi d'ailleurs. way ñan si la. waaw parce que benn waay la bu dëkk yëmbal. waaw ku ñuy wax. jarul nga wax turam mën nga avancer juste. waaw loolu waaw après affaire yoon la waaw. d'accord moom moo ko yóbbu quoi. waaw li mu ko yóbbu woon te mooy seen affaire promotion yooyu ñu daan jaay léegi bu jaayee promotion ba weer bi dee mu fay ko ndekete boobu yooyu yëpp xale jigéen yi muy dajale yëpp di leen jaayee promotion ay parfum affaire yooyu ndekete boobu mi ngi leen di campagne pour yóbbu leen Arabie Saoudite. ah. waaw parce que léegi ñoom bi ñu jaayee ba mois bi dee ba mu fay leen. daf leen ne léegi nag marchandise bi dafa taxaw quoi. waaw léegi nag yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekkoon di jaay léegi amaat na beneen voie boo xamante ni moo gën a facile ubbi naa ko léegi affaire Arabie Saoudite gi nii. foofu boo fa demee da ngay liggéey am 400 000 par weer xam nga benn doomu naar bi ngay téye affaire yooyu nangam ak nangam. baby sitting la leen naxee. baby sitting foofu la leen naxee daal ba yóbbu leen parce que comme booy ñoom ñi ngi gañe fii di gañe par weer ay 15000 ak yooyu noonu. oui léegi continuer ay 400 wala 300000 da ngay xam nga yàq xelam. très bien. voilà léegi nag foofu la leen naxee bu yóbbu leen Arabie Saoudite. donc bi Mbaye ak ñëwee ngeen waxtaan si ngeen ni ko c'est très bien mu takkay bagage am dem. laaj na leen est-ce que passe nañu wala la waaye. non parce que man su waxtaanoo man du dem parce que man yàgg naa dégg affaire Arabie Saoudite yooyu. waaw yàgg naa ko dégg mais man su waxtaanoo ak man du dem. donc ba muy dem yëgu leen ko seen waa kër. non man yëguma ko xëy na nag benn sëram la waxtaanal quoi parce que loolu mënut a ñàkk quoi muy dem ba préparer voyage foog nga waxtaan ak kenn quoi. say wéjur yëg nañ bi muy dem. waaw sëram boobu yëg na bi muy dem. say wéjur très bien alors merci beaucoup Mamadou. waaw merci yàlla na yàlla saafara wis ndox mu sedd. amiin très bien alors kon ñoo déggandoo témoignage u Mamadou professeur. bu ñu ko comprendre dafa mel ni waaye daf leen appâter créer besoin pour mën leen a. xam nga mooy li ma commencé woon wax nga dog ma ne mën nañ ñëw ci. très bien dama ne le grand problème mooy foofu. te li ci doy waar mooy c'est des agents enfin doo ko tuddee ay agence ay nit yoo xam ne la mënoo xam seen numéro de téléphone. amuñ benn domicile pourtant dañuy fay ay pages de publicité dans la presse. nga dégg ñu naan à destination du Liban à destination de la Syrie de l'Arabie Saoudite dañuy recruter ay bon nangam.
ñu teg ci ay bët ñëpp xam nañ ne c'est des négriers et des esclavagistes des temps modernes. ñuy def ay publicité dans la presse. Il y a aucune législation aucune autorité aucune sanction dara du leen ci fekk. mais foofu la problème bi nekkee Khalifa. parce que ñii dañuy utiliser l'espérance comme ni mu la ko waxee dañ doon jaay nee na ay détails xaw ma lan di gagner ay. 15 mais loolu plan la woon en fait. waaw mais dañ koy organiser noonu. arnaque bu ñu organiser la. mais le fait que mu mën a nekk ngay def ay insertion publicitaire c'est important Khalif ci ay journaux yow amoo récépissé amoo linéa amoo kenn xamul loo doon ñu bàyyi la noonu nga mën a def ay ki jàngul ah mais journal sangam la ko bind. loolu doy na ko moom assurance. firnde. alors que journal boobu as kopparam la seetlu waaye lijjantiwul ndax kii am na agrément ndax li muy wax am na ndax li muy wax amul ci loolu lañ war a taxaw. très bien parce que c'est des marchands de la mort. c'est des négriers et des esclavagistes il faut frapper fort. ces gens-là ils méritent là qu'on leur. très bien Charles dafa mel ni kii sax dafa am subterfuge parce que dafa leen jaayloo promotion mooy xale yu jigéen yi ngeen di dajal si mbedd yi ñuy jaay. waaw créer leen besoin. ne leen dara amatu fi léegi am na beneen kii. beneen pexe bon man. xawma enquête bi lu mu wax donc je ne sais même pas. non c'est le témoignage de. waaw mais quand même je reste prudent je reste prudent. lu am mooy que lii c'est pas nouveau yóbbu nañ fii du benn du ñaar du ñett suñuy doom suñuy ay xale yu jigéen yóbbu leen Libye mu ngi fi woon wax nañ lu bëri. Arabie Saoudite c'est pas nouveau yeneen dëkk yi si c'est pas nouveau ak ñu am ay traitement yu doy waar. lu yàgg la. mooy problème bi rek mooy du professeur Diounda rek mooy notre incapacité xëy na peut-être que suñu fonctionnement dafa diis tellement que quels que soient les gouvernements dañuy am ay difficultés mais defe naa jot na quoi ñuy waxante suñu biir. et tout le monde est responsable. parce que benn xale bu ndaw bu am 22 ans di dem di uti dem bitim réew pour daan sa doole kooku da nga ko mën a respecter rek nga mën ko def da nga ko mën a da nga ko war a respecter kooku parce que dafa jël en charge c'est la responsabilité boo xamante ni jël na ko assumer na ko fu mu jëm nag xamu ko fu mu jëm xamu ko lañ ko si wax la xam buuba mais Khalifa xam nga mooy li ma doon wax sànq rek tu sais tous les pays du Maghreb là ça risque de nous tromper c'est des pays racistes mais dëgg la mais c'est des racistes c'est-à-dire que ñooñu xam nga boo demee France il y a le Front National il y a yeneen parti tu vas aux États-Unis il y a les républicains il y a extrême droite am na fii dugg na fii génn na fii mais quelque part lu mu métti am na fu ñu koy wékk am na fu ñu koy rafetal parce que des fois damay wax que ni France bu ñu amoon lu ñu bëgg dëggantaan boo moytu Marine Le Pen la ñuy teg ci kanam mais am na lu ñuy ragal ba à chaque fois ñu dem bay def te dañu naan xëcc bu daggul dikk àddinaa suñu kanam mais fële amu fa bépp africain nit ku ñuul foofu du sa place parce que c'est des racistes pour ñun duñu ay nit mais non Khalifa bàyyil di ma bu nit di waxee xam nga àddina que mu nekk Chine que mu nekk Arabie Saoudite que mu nekk Sénégal moo ci yem ñëpp benn lañ ci kanamu yàlla dëkk yooyu c'est des racistes c'est des gens qui ne respectent pas defal ndànk ku ne respecte pas ña fa nekk ay ñu yor seen nationalité nekk ay nit yu ñuul asuma ki jóge Afrique c'est là où est le problème il faut ñu jox nit ñi que ni dëkk yooyu du dëkku nit ku ñuul africain parce que boo fa demee Inde gii lu ne la fa suñu compatriotes di dal africain lu ne lañ fay dal parce que ña fa dëkk yor nationalité juddoo fa màggee fa seen kii yor xaw a ñuul nekkuñu ci jàmm asuma ak ñun. kon yow aj ñibbisi rek nga bëgg. kese aj ñibbisi. kese Papis. waaw xam nga yenn saa yi débat da lay dugal ba da ngay taxaw tu es obligé de dire ce qu'on appelle la triste vérité boobu dafa wax ay les pays du Golfe yéeg mais fii au Sénégal fii comme dañuy wax dëgg rek moi je suis très opposant je suis pas raciste man. fii Libano Syrien yeeg ñi liggéeyandoo bon yi nekk fii à Dakar. il faut aller voir comment ils sont traités. Sénégalais yi nga xamante ne dans le commerce ñu ngi jaayandoo ak ñoom. il faut aller voir comment ils sont traités parce que les gens ñi quitté fii par exemple dem dans les pays du Golfe li ñu fay liggéey c'est que ñu amul c'est pas un rapport de travail entre employé ak employeur. C'est un rapport esclavagiste parce que der bu ñuul il faut le dire
c'est ça la triste vérité. Mais si beneen côté di nga ne mag lu mu nangu mu dagan. mag lu mu nangu aussi mu dagan. parce que dama ko mës a wax fii. dama ne dafa am lu dépassé loolu loo xam ne c'est des signes yoo xam ne xëy na yàlla sax dans ces trucs moom moo ñu ko may dans le monde. le plus grand je vais le répéter c'est extrêmement important. Répète. Non parce que le plus grand pays au monde est dirigé par un black. Ça veut tout dire c'est que c'est aux blacks de se décomplexer et d'accepter d'être au même titre et au même rang que ceux qui sont supposés être supérieurs. D'accord di nga wax lu tax c'est dans l'esprit c'est feeling la loolu mooy tekki. lu mag nangu. ñu tekk ka mu dagan Mame Sira. je vais encore aller à contre-courant ak sama càmmiñ yeeg papa yi fi toog. parce que oui. pourquoi mais sa jàkkaarloo waxal lu la neex. oui mais jàpp ne day jëriñ rek wax ko yow leer na la nag damay wax li ma gëm laay wax. waaw waxal li nga gëm. pourquoi ñu bëgg a jël affaire bi def ko problème de race. kenn def ko problème de race c'est un point de vue c'est le point de vue de Bouba. man j'entends Bouba dire des choses très graves. waaw soo bëggee jël tubaab tous les français. nga def leen dans un même sac. ne bu ñu sañoon tey jii Marine Le Pen mooy nekk président. waaw dafa analyser rek. oui mais c'est un problème. on est tous là. s'il fait son analyse ou il donne son avis ñun ñëpp ñun. non bu wane ne waxul loolu mais attends non lan nga wax. attends mais da ngeen ma yéen non du ma wax la ma wax dama ne. yéen ñi toog fii da ngeen ma dégg ma wax loolu. non Mame Sira àggali ba bàyyi ko ma àggali. il faut arrêter là. mais je dois. non mais c'est non waxal sa opinion rek. c'est ça de racisme là il faut pas qu'on rigole avec parce que aujourd'hui tu sais pourquoi je suis pas d'accord qu'on dise que oui der bu ñuul bu demee bitim réew dañ koy suufal à chaque fois mais ci organisation yi gën a mag ci àdduna ba da ngay dem fekk fa ay sénégalais waxuma la africain de ay sénégalais ñu fay liggéey problème bi dañ ko war a laal li ñu war a dut baaram xam nga lan la ñun sénégalais yi bu ñuy jóg di dem ci réewu jàmbur nañ ca demee ci nu leer muy première chose. bëgg dem rek bu mu ñu tax a dem topp koo xamante ne que lam ñuy proposer dara leeru ci. aller à l'aventure comme ça juste parce que sonn nañ foofu la ñu war a dut baaraam. feneen fi ñu war a dut baaraam. mooy état bi. état bi sàggan. ba doomu réew mi. jóge fi romb aéroport romb état bi romb Sénégal jàll traversé océan. mais elle est majeure. Elle est majeure. Elle a son passeport. Elle peut voyager. Elle est majeure. Mais attends mais. qui majeure sénégalaise la dafay dem pour liggéey demul en voyage de tourisme attention quelqu'un qui va pour travailler état bi war na xam doomu réewam bi jóg pour dem liggéeyi fan lay dem lan la fay defi ak la muy liggéeyee ak naka la fa nekkee mënuñoo xaar ba mu ne këtt na jonn ñu ne ñu ngi def enquête pour xool ñi leen fi jëlee nan lañ leen fi jëlee nan lañ leen yóbboo ay samba boy lañ wala truc en amont la ñu waroon a xool. très bien seeni doom fu ñu jëm pour mën a jóg taxaw def dara en avant. Marie Sow loo xalaat ci point boobu. c'est vrai Khalifa débat bi riche na trop. mais tey ñun dañ naan bu ndox tuuroo an bàq moo des. tey jii on est tous Mbayang Diop donc lenn la ñu mën a def on demande grâce pour notre sœur Mbayang. on demande la clémence pour notre sœur Mbayang Diop mu dellu si waat fii si wetu njabootam. du ñu fàtte lu ñu ñaan grâce. lu ñu ñaan clémence lu ñu ñaan ñu bàyyi jéggalal ñu Mbayang Diop mu dellu si waat suñu wet dañ leen di jéggalu ñoom tey position boobu lañ toll dafa metti femme bi décédé dafa bàyyi njaboot comme ni Mbayang bàyyee njaboot donc tey li ñu mën mooy dajaloo suñu biir te am na ba pare ndaxte bi affaire bi amee xooluñu kii fan la bokk y a plus de 100 organisations ak ay mouvement syndical parti politique ñëpp ñu dajaloo pour benn cause. lan ngeen jot a def ak lan ngeen si jotagul am. li ñu jot a def bari na jot nañ tenir ay réunion commencé ko si ay sièges yu neutre nag. yoo xamante ni dañuy jàppale jigéen. parce que buñ ne tey ji plateforme bi tax ma ñëw toog fii tey kan moo ko jiite. non Mbayang c'est pas la plateforme Mbayang moo la fi indi tey. non plateforme parce que Mamadou Diop bu ñu demee ba toog mën a kiiw ak moom plateforme moo judd moo tax. ñu mën a toog àndandoo bokk liggéey bi parce que Mamadou Diop kese du dem. mais ñun kese du ñu dem. on a besoin de Mamadou Diop comme Mamadou Diop aussi a besoin de nous. tey ji on a besoin de tous les Sénégalais. on a besoin de tous les compatriotes pour un seul objectif le retour de Mbayang Diop. mais lan ngeen amagul. li ñu amagum. action yi ngeen def ay réunion rek la. non jot nañ def pas mal de réunions. parce que nag mbir boo siy dugg. surtout mbir moo xamante ni da nga siy dugg te nekkoo en position de force da ngay teey doo frustré kenn doo heurté kenn si loolu yéen média bi ñu leen di ñaan
dañ leen di ñaan parce que bu ñu toogee chaque jour bu ñu xëyee à la une Mbayang Diop risque d'être décapité ça peut faire tilt de l'autre côté alors que war nañ ko mën a waxee ne bien vrai que seen loi moo tëddee noonu charia moo tëddee noonu mais comme dañuy ñaan nañu oyofal mbir mi te yéen ñu xam nañ di ngeen ñu si jàppale ndax ay compatriotes ngeen yéen ñëpp bëgg ngeen Mbayang Diop dellu si waat fii maintenant plateforme boobu noonu toogul rek dafa teg ay jalons dem parce que jour bi ñu déggee cri de cœur monsieur le maire Bara Gaye ñun ñëpp dañoo jóg dajaloo. li ma bëgg mooy li ngeen amagul. parce que le temps passe. li ñu amagul mooy à partir de ce lundi incha allah. dañuy dajaloo ñun ñëpp organisation syndicale mouvement de soutien mouvement de femmes mu parti politique même le sénégalais lambda est invité à mu ñëw si rassemblement boobu noonu. esplanade ki lañ koy defee grande mosquée fa lañ koy defee pour plusieurs raisons. finalité bi. pour finalité bi mooy ñoom ñu baal ñu gracier defal grâce Mbayang defal ko clémence bàyyi ko mu dellu si waat fi parce que nag charia am na mais charia defe naa ni la mu teg lépp dëgg la mais am na buntu am na porox ndoolu bu ñu mën a jaar alors dernière question avant ñuy jeexal damay tibbee fi ngeen tënke sànq am na sànq ko fi junja ñaare lu mel ni bu xewee bitim réew ci yenn surtout les pays occidentaux y a beaucoup de bruit autorités yi dañuy jóg suba ba ngoon di wax tey jii ban démarche est-ce que démarche boobu Sénégal war na ko taxawee wala dañu war a continuer souterrain comme ni ñu koy faral di defee. bu fekkente ne ak le mot sur le presse bu dee am na ko évidemment. bu dee yaa ngi sàcc alalu dëkk bi ma ne la suma problème mooy séddale ma si kon moom lu ma bëgg dina jafe am mooy la conscience citoyenne. lu mu laaj du dara lu dul ñun ñëpp sénégalais. ne lundi on s'appelle Mbayang Diop am fu ñu dajee. ku jàppoon doomi France xam tey. dama la ne. une nation se construit mais dafa am ñoo xamante ni ñoo koy commencé. loolu moo ñu manqué ba Senghor fa lañ commencé raté ay rendez-vous yu dul jeex. ba tey on rate. parce que dafa am histoire boo xamante ni da nga koy assumer. l'histoire dans mon pays se résume peut-être à tant d'années. mais je ferai l'histoire de mon pays. dama ne tey il faut que sénégalais yëpp jóg. L'injustice, ce qu'on considère comme une injustice, ou l'on pense comme une cause nationale. Dama ne keroog on vit une hécatombe intellectuelle, une catastrophe, mais ça n'émeut personne. Nous avons une fille qui est foofu Arabie Saoudite qui risque d'être détenue. Il faut que nous ñëpp ñu taxaw ànd ak moom du premier des Sénégalais au dernier. Très bien, professeur. li nga laaj mooy ban moo war a nekk parce que tey jii xam nga tey jii professeur je pense que am nañ ci expérience ñun ñëpp parce que dañuy seetaan les chaînes étrangères te gis nañu ne même bu ñu jàppee bandi bu rëy bu doon trafiquer drogue te beneenum réew ñoom dañuy taxaw défendre ko quitte à ce que mu ñëw tëdd penam ci seenum réew waaw mais xam nga posture réew mi Sénégal diplomatie am du mën a nekk posture bi nga xam ne par exemple France mën na ko am ci dans des cas précis xam nga luy tax d'abord ñaari réewu jullit lañ fii Sénégal fii Arabie Saoudite y a tout un passé de relations séculaires boo xam ne moom moo ñu lié boo ko seetloo bu fekkee côté occidentaux yi la seen position pour ñu koy défendre très souvent dañuy utiliser ban argument réew moom moo ko def réewu l'islam la réewu dictature la réewu nangam la donc dañuy utiliser affaire boobu présenter wu eux comme les champs de la démocratie yéen ñi jàpp suñ doom c'est que y a pas de démocratie y a la dictature daal di lëmbe def beaucoup de bruit beaucoup de battage médiatique xam nga ne schéma boobu mënta fonctionner dans le cadre des rapports yi nga xam ne moom la Sénégal am ak Arabie Saoudite li état bi mën a def mooy comme ni mu ko waxee ñu utiliser ces relations là utiliser li nga xam ne diine bi ñu bokk parce que encore une fois ni mu demee la ni mu demee mooy y a eu mort d'homme suñu compatriote c'est vrai que am na excuse de circonstances yi ñu évoqué yëpp waaye kat dafa attenter d'une manière ou d'une autre bakkanu kenn donc posture bi mënta nekk une posture de principe ko constat à dire comme sama compatriote la quel que puisse être le temps damay yuuxu damay tëgg tab bi il faut le faire mais de manière très souple naxante ñaan leen te gëm naa ni encore une fois li ñu seq ak ñoom bu ko état bi utiliser suffisamment mën nañ ci am non pas une libération mais ñu commuer ko en peine de prison mu bañ a nekk décapitation dama war a nekk vraiment taxawaayu autorité yi mais bon man je suis amuma benn doute que ni peut-être état bi dina def lu mu kéemtalaay kàttanama parce que loolu moo tax ñu teg leen fi mais et puis franchement je pense que déjà tout le monde en parle quand même il faut saluer ça Sénégalais yi ñu ngi ciy wax ñëpp a ngi kenn moom laa lay wax ni am na fu mu nu muy demee ñëpp dañuy taxaw pour que loolu mu bañ a am mais aussi lépp lu am rek nañ ci am jàngat lépp lu am pour que mu bañ a attaquer ti parce que ce qui pousse une personne à avoir certaines réactions
xam nga lu mu bëgg a wax kenn xamu ko c'est très important qu'est-ce que kii ba kan mooy jël avion dem ba Arabie Saoudite pour daan sa doole bàyyi sa ay doom jël paaka jam ko nit wala jël fital door ko nit xam nga amul maykul sense donc lan moo tax loolu am lan moo tax lépp lu am fii dañuy am benn affaire ñu régler ko dem ci dara dama ne la am na foo xam ne du suñu place te boo fa demee danañ la toroxal te buñ la toroxalee boo nekkee contre le mur tu peux faire des trucs yoo xam ne tu les une minute alors insister ces lobbies là ces structure mafieuse ngeen baal ma di jël xale yi di leen nax kii xam nga dafay liggéey moom am na chance am na ñoo xam ne directement prostitution lañ jëm de oui dañ leen di tëj ci ay kër ñuy servir de chair comme ça à des trucs mais oui il faut que loolu mu jóge fi donc loolu bokk na ci jéego yi nga xam ne état bi war na ko def parce que c'est des structures organisées joxe ay numéro da ngay ñëw bërëb sangam déposer nangam kenn caytuwul kenn càmbarul pour xam fan lañ lay convoyer est-ce qu'ils ont des contrats de travail ak nu muy demee ils sont laissés te li ma la wax encore une fois ka jàngul bu gisee annonce ba dafa naan non bu loon dëgg duñ ko def ci journal bi lañ ko def tigi Papis waaw damay rebondir si fi professeur daanelee rek dans tous les pays pauvres au monde dafa am ay filières prostitution yu mel noonu le Sénégal malheureusement on en fait partie c'est dans tous les pays pauvres beneen bi mooy Papis va beaucoup plus loin ouais c'est une fatalité non attends c'est que xam nga yow da nga ko circonscrire au cas du Sénégal mais may la c'est un phénomène qui dafa doy waar parce que xam naa ci tuuti comme ni nga si xamee dara dama lay renforcer c'est une vérité dañ ko war a xeex parmi les maux de notre société loolu laa bëgg wax professeur je suis d'accord avec toi en phase avec toi ah mais li ma comment coy nga waaw may sa adjoint quoi mais beneen bi pour l'état du Sénégal xam wax naa sànq cas France ni tu l'as répété un peu boo amee ay cas yu mel nii pathétique gars yi dañ siy taxaw def le maximum possible pourquoi pas nous c'est-à-dire nañu jàppale Mbayang pour jàppale suñu bopp xool dans quelle mesure sans heurter également la loi d'autrui parce que ingérence aussi bu fekkee doo ko nangu ñooy taxaw naan noo ay nit yu ñu machin qu'on n'ingère pas également de façon inintelligente si Arabie Saoudite mais qu'on prenne nañu jël suñu doole tous les moyens dont nous disposons pour xool ngir yàlla naka la ñu war a mën a sauver Mbayang parce que je pense que elle mérite pas d'être décapitée malheureusement de justifier xëy na parce que bakkan dafa fort daal mënoo ko cautionner mais dans le fond mooy li may wax ne c'est pas prémédité mooy nga am intention dem pour rey nit xëy na loolu assassinat la quoi mais là c'est un meurtre xëy na am na ay circonstances atténuantes qu'on nañu jël yëpp renforcer ko pour justement avoir une chance pour sauver Mbayang gis nga ni muy distinguer meurtre beeg assassinat bi am na lu mu xam waxal effectivement li ma waxoon sànq rek loolu laay ñëwaat waxaat c'est dommage et dommageable li ñuy ñaan yàlla mooy autorités sénégalaises yi mën a waxtaan ak autorités saoudiennes yi ba Mbayang am grâce mu dellu si ci njabootam loolu la ñuy ñaan c'est une sœur c'est une mère suñu mbokk la mais li gën a important mooy bu ñu xaar comme sama sœur bi li mu wax sànq bu ndox tuuru an màqa cay des balaa ndox bi tuuru fexeel ba ñaq sa siwo ba nga yor wala sa paan ba nga yor ba bu mu tuuru nañu jóg nañu xool kuy bëgg a dem oui mais ñii nar a jóg di dem bitim réew di dem di tukki ji laa bëgg a wax bu ñuy dem nañu xool bu baax fa ñuy jëm ak ñan moo leen di yóbbu fa ñuy jaar état bi absolument nañu fexe enquête bi ñuy def nii dañ ko waroon a njëkkee comme ni ko professeur waxee c'est trop léger de bàyyi nit ki mu am tuppewu même am possibilité wu def publicité ci espace public bi et que dara du ko ci fekk ba lu mel ni am après on revient dire ouais on va ouvrir une enquête pour truc c'est trop léger merci Mame Sira donc de toute manière pour dalal juste xelu mbooleem sénégalais ñuy seetaan ci lu ñu nangoo ci ministre bi yor lépp lu aju ci wàllu bitim réew nee ne ambassadeur di ndaw li toogal réewum Sénégal foofu ci Arabie Saoudite am na digalu mën a seeti Mbayang ñeenti fan ci weeru août bu soobee suñu borom ñu ñaan rek yàlla matale li ci des ba mu mën a dellusee bu dee sax dafay tëral penam fii alors pour terminer voilà pour terminer comme li ñëpp wax rek du ñu ne état daf ci génne loxoom effectivement l'ambassadeur day dem le 4 tey jii on a eu l'information que ni le président de la commission des relations internationales bu barreau bu Lyon day dem moom tamit les 7 avocats du barreau de Lyon yoom tamit ñu commettre woon kenn ki jot na dem déjà donc alhamdulilah mais ba tey rek ñu gën a ñaaxaat askan wi le premier à 15h incha allah esplanade ba parce que nag du dootul suñu yëf
tout le Sénégal est Mbayang Diop. Très bien. ñun ñëpp Mbayang Diop lañ mais nañu def loolu ba nga xamante ni clémence bi ñu bëgg dinañ ko am pardon bi ñu ko am bu ñu paree nag ñu doog a lijjanti ji leneen yi soubassement yi nekk su mais pour le moment Mbayang Diop mooy loolu daal moo fi jàmp loolu fi jàmp Charles waxal gaaw balaa may dem da nga laaj kàddu gi léegi waxal balaa may dem non leneen laa bëggoon wax tout nous sommes tous pour la libération wala pour le retour de Mbayang. C'est très important que ñu xam loolu parce que dafa am lu am solo suñuy doom yi ak foofu dëkk ba comme lu nga ko waxee faisons-le de manière très intelligente et pour que ñu xool comment on peut aussi gis-gis fekkee moom mooy Abdou Diouf mu ne gis na ci Macky Sall vision boo xam ne daal dalal na xelam Papis waaw ku xam na mbir mi de parce que jiite na ko ñaar fukki at ak nangam bu ko doyee xëy na il a ses raisons. Mame Sira voilà. Pour moi c'est un énorme compliment pour le président Macky Sall qu'un homme d'État bu niveau bu Abdou Diouf wax lu mel noonu. ci gouvernance bi muy def. oui ab sag la si moom. ah oui bu mag. alors Marie Sow Ndiaye. Je préfère passer sur cette question. Ok alors Charles. 12 ans. 12 ans de quoi? Professeur. waaw déet Charles Faye doon na fii ay fii non mais y a pas de mathématiques ici wax da ngay wax li nga wax mu leer ñëpp xam ko ah tu parles à demi mot waaw d'accord man def ma S. je sais pas waaw man Charles waaw baax na waaw ok d'accord waaw Charles waaw d'accord doom nga denc war nga gën a ñàng quoi kam nga ne la du sama doom waaw kon waaw baax na kon xam nga ni am nga 5 yi mu ngi ñëw bénédiction présidentielle. waaw mais nekk sama goro tax nga wax ma lu la neex. waaw professeur waxal. waaw li may wax daal mooy bon ñoom ñaar déjà neexoon nañ lool wax dëgg yàlla. oui président Macky tuddee na ko centre Diamniadio fële mais benn constat la ci am. gis nga chef d'état sénégalais yi ku ñëw ki nga xam ne moo li jiitu ki la jox ndong un kooku da nga koy reyee da ngay uti benn linkage benn linéament. boo seetloo Abdoulaye Wade ba mu ñëwee référence am nekkatul Abdou Diouf. moom Senghor moo nekkoon naataango. oui Macky Sall boo ko seetloo du la wax waxu Abdoulaye Wade Abdou Diouf dem indi ko. très bien alors Bouba. kii de moom mooy ancien président Abdou Diouf gën na jébbal PS APR. gën na jébbal PS APR. déggoo ma ne la. waaw ku xam relation ancien président Abdoulaye Wade. waaw ak kii Abdou Diouf. ak Tanor Dieng lii moom mooy le PS à toi. Papis. j'avais dit Papis xam nga kii lépp Charles Faye xaw ma may wax alors bis topp alors. waxoon naa ñëw si bis topp alors bis topp mooy El Hadj Ayeboun Makhtar Diop bu Sudjust mooy syndicat bi boot ñi liggéey ci wàllu yoon mu ne bu weesoo app bi nga xam ni jox nañu ko nguur gi te amuñu benn tontu boo xamante ni ci seeni tawat tontu bu yanu maanaa la bu mën a dal seenam xel daañu dakkal liggéey bi bañ nañ ko ba àpp ko ci at lu ngeen si xalaat. J'ai rien compris. 2 mois xaar ma liral la ko. les mois là. au-delà waaw c'est-à-dire y a pas de N quoi il faut enlever le N. c'est ça c'est au-delà du délai de rigueur. 2 mois sans waaw NBS bokkul. 2 mois sans réponse probante nous nous réservons l'exercice de notre droit de cesser collectivement le travail et cela pour 1 année. c'est quel syndicat. Charles Rennes Sudjust. Sudjust syndicat. Charles ay tubaab nga dégg leer na li ma wax. c'est les magistrats c'est. syndicat des travailleurs de la justice. waaw c'est ça Charles waxal bokk ñu avancé. Oui, moi je vais rester en vacances aussi. Mais de quoi? Je vais en vacances pour 1 an. Ndiaye. Bon, j'allais passer mais je vais répondre juste par une question. On ne répond pas par une question à Jakaarlo. Bon bii dina doon question. Allez, vas-y. Comment est-ce qu'un pays peut émerger sans la bonne marche de sa justice? xaw ma ko lay tontu. Professeur. waaw nañ ñaan daal ñu juboo parce que comme ni mu ko waxee. ab syndicat bu dem bu ne jaral na ko mu gréew 1 an. du doonee dañ koo tooñ mais moom it bu moytuwul ñun dinañu tooñ parce que ñun suñu yoon. newul seen xeex ak bëre boobu. je passe. Bouba passe Papis. waaw El Hadj Ayeboun Malick Diop dama bëgg mu damay wax ak moom en tant que sénégalais parce que il est arrivé que ñu traité le sujet. syndicat Sudjust waaw ñuy wax par exemple 2 milliards. de pertes par jour quasiment. oui ci un Sénégal comme le nôtre. nañu xalaataat bu baax. dama bokk si ñuy xalaat ne y a des secteurs yoo xamante ne. yaa ngi développé rek
nañ ko ne di waxtaan rek mais grève bi arrangé wu leen arrangé wu ñu ko nekk di waxtaan. di waxtaan parce que ça doit pas s'arrêter. Très bien, on ne peut pas se permettre de perdre 2 milliards par jour. Pour c'est inimaginable. C'est pas. Ce serait irresponsable pour des acteurs de la justice de faire la grève pendant 1 an. dafay nekk loo xamante ne day dégg dayo nekk loo xam ne day wane ne que ñoom seen bopp duñu ay nit yoo xam ne war nañ leen a wóolu matuñu li ñu doon merci justement. après nga fay traduction alors bis topp pour terminer juste pour terminer mooy docteur Cheikh Tidiane Touré mooy chef de service bu chirurgie bu nekk ci l'hôpital Dantec mu ne mën nañu waxu émergence yokkute ci am réew di defar ay hôtel 4 étoiles ak ay yoon ak ay stade te bàyyi hôpitaux yi Papis. Il a tellement raison que même ñi tabax bu ñu wérul du ñu tabax yi. Il faut être en bonne santé pour. C'est vrai, je suis d'accord avec lui. Madame Ndiaye. damay am tiitange su ma liiree yi tey surtout venant d'un docteur comme moom. Charles. Le premier employeur d'un pays c'est l'hôpital. Professeur. C'est très philosophique ça. Professeur. C'est prouvé. Professeur waxal. waaw yàgg nañ cee wax da nga fàttaliku sama yuuxu bi fii naan gaañ ci ay barigo la ñuy yéeg di opérer donc yàgg naa wax dëgg yàlla nañu waaw ba pare suñ dalal jàmm bële buñ ñem ci inauguré ko rek nañ ko def ay matériel ndax buñ demati Fann ak Dantec. oui alors ñun waa Guédiawaye kii service technique. yow wax nga ba pare surface technique xam nga ñaata moo fa am hôpital xam nga luy surface technique. mooy ñuy bale. en fait man lu may wax mooy. lu ñu tabax. lu ñu tabax te defuñu fa ay nit de qualité yu mën a def liggéey bi muy docteur muy enseignant muy leneen ak leneen ça ne sert absolument à rien du tout. Voilà très bien donc madame Marie Sow Ndiaye ñu ngi lay gërëm di la sant di ñaan yàlla mu matale Charles waxal gaaw. non lamb ji parce que bul fàtte suñu lamb dafa am benn programme. c'est vrai que Lamine Samba si ngoon ba tey mu ngi si kurti suuf xaw ma lu mu fay def après dina ngeen xaar ko parce que je pense que juste après émission bi dafa war a ñëw kenn xamul lu muy def suuf kon excellent week-end yàlla defal ñu jàmm bu sooy suñu borom. ci diggante marak ma see bi julul